mbokk yi bu ngeen déggee xasida gi seen xel dem ci ëttum waxtaane Serigne Touba ga di xidmatul Cheikhul Khadim ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk mbokk yi ñu indiwaat dikkaat ngir yeesal liggéey bi ba tey rek ngir gën leen a digtal liggéeyub Serigne Touba ga Cheikhna Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ànd kook mbooleem seem ñi nga xam ne ñoo di waa xidmatul Cheikhul Khadim jàpp leen bu baax coppite yi ci am ak yeesal gi Serigne Abdoulahad Diop Xabbaan ak Serigne Lamp Samb Bouchra Samb moom daana dikk altine bu jot fii ci seen émission xidmatul Cheikhul Khadim talaata nag Serigne Makhtar Ngom sopp nabi dana dikk ak waxtaan gu am solo gi nga xam ne saa su ne dana ko indi mercredi bu jot di àllarba Serigne Modou Guèye Saliou Sow moom dana dikk ci waxtaan yu am solo yi nga xam ne saa su ne dana ko indi jeudi nag mbokk yi di alxames Serigne Cheikh Sey Assirou mooy daal di dikk waxtaanee xasida yi njëriñal xasida yi ak lépp loo xam ne jëm na ci xasida yi mbokk yi loolee mooy coppite yi nga xam ne am na ci bisu xidmatul Cheikhul Khadim waaye màggal gu mag gi màggal yi ci topp ak màggal ya cay toftalu lépp rek daañu ko waxtaanee ci ay plateau spécial ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk ak boobee nag coppite gi ci am moo di dañuy daal di ànd ak waxtaan wi ak mbooleem seem koo xam ne waxtaankat nga ci kër gi ci émission bii di xidmatul Cheikhul Khadim daan leen di digtal lépp loo xam ne jëm na ci màggal gi fa mu sokkeekoo fa mu ca yam ak fépp lépp loo xam ne ñu ngi koy xaarandi ci màggal gi mbokk yi bu leen ko kenn nettali fii lay xewee fii ci Océan FM 98.7 ak xidmatul Cheikhul Khadim ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk ak borom xam-xam yu màcc yi le jaa ngeen jëf. Salat
sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli sadid lisaani nawir janaani safi amaani wazid baraayi ñoo ngi sant yàlla bu baax di julli ci sangub sang yi sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal ci Ahmadou Bamba Xaadim Rasul waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baamil Mouridine ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbakke sunu borom yàggal ko fi lool mu ànd kook wér niki noonu di ko ñaanal sëriñ Amdi Xadi Fall sunu borom yàggal ko fi lool mu ànd kook wér waaye di ko ñaanal sunu wasila sëriñ Abdul Karim Mbakke borom Makarimal Axlaaq sunu borom yàggal ko fi lool mu ànd kook wér di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp ak mboolem xalifa généraux yo kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg rek yàlla defal leen seenu bëgg ci barke Xaadim Rasul di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barzaq ñëpp yàlla na yàlla yeesal yërmande ci ñoom niki noonu di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci hôpital ya yàlla na yàlla wéral leen waaye di ñaanal bu baax ñi nga xam ne it ñoom la caabi féete gannaaw yàlla na yàlla génne leen fa nu nekk ci barke Xaadim Rasul ñoo ngi siyaare bu baax sëriñ Mbàkke Fay mi nga xam ne mooy borom daara ji di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam noonu lañ ko siyaare bu baax sëñ Abdoulahi Diop ndongo yi suñu jëwriñ di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam waaye di siyaare itam sëñ Alaaji Fay Baay Fall bi moom it di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam di siyaare mboolem waa Océan FM 98.7 gépp waaye di beral siyaar nag waa xidmatu Cheikhul Khadim di siyaare mboolem auditeur ak auditrice ak fu nu waay di mën a toppee rek ñoo ngi lay jox sa wàcc waaye di ñaan yàlla defal la jàmm ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di am mbégte lool ci altine ji jàkkaarloowaat ak yéen wala àndaat ak yéen ci seen rajo bu mag bii di Océan FM 98.7 ci seen émission bu mag bii di xidmatu Cheikhul Khadim di ñaan yàlla fu waay nekk rek tey dégg sunu kàddu yàlla na yàlla defal la jàmm ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul tey nag xam naa xaw na noo wéet ndax sama taalibe dong laa àndal ñi ci des am ngànt te daa añi woon bay doog a ñëw fi ne nii xol bi sedd na moom bu ma xamee ne dañoo wéet rek damay fexe mu mosu dara ndax tey maafe la laal te ñaari palaat la ci laal kon xam naa ne dana mën a góorgóorlu fexe ba xoolu auditeur ak auditrice yi mën a sedd ñoo ngi koy siyaar bu baax sëñ Modou. xam nga gone journaliste yi laa doon yóbbu ñuy añale. gone yi kan ak kan. xam nga gone yi moo fi seen baay ay awalaam ak ñooñu moom. léegi ku fi ay day màgget ñoom ñëpp may seen baay ci lii bi moom. nday màgget nga wax ko fi yaay ba ñëpp dégg ko ñëpp dégg ko nga wëlbati ku bëgg a doon baayam. gone journaliste ay moomi Québec ñoom nga doon yóbbu. nga man kii. gone journaliste xam nga ñoom ay gone ndaw la daanaka dañuy xiif daal. léegi bu ñu xiifee yàlla di yóbbu. waaw maa leen yóbbu ñu doon xew di jox dëgg yàlla xam man damaa. ñaata palaat lañ la jëndal. lan ma jëndal wala laa leen jëndal. lañ la jëndal yow. déet man kay xewlu ma sax déet man moom wax dëgg yàlla añ moom saa caaxaan ne waaye añ moom appel vidéo la ma woo de ni ma sëñ Modou de ñaari palaat la jënd ci maafe bi. kan la. ah ku ko war a wax rek. ah kee maafe même kee kay sëñ bi li muy jaay mooy kan ay xeeran ci sot sax moom jaay ma sëñ. maafe bi. waaw xaw ma kañ ngay gërëm nit rek. borom caaki rek soo bi nee nga da ciy def ay béton. kenn waaye nga maafe moom suñu wax dëgg yàlla waaye nga ay gone ndaw koy togg moom. gone lan. kay bàyyi naa fa añëw yooyu kay moom suñu wax dëgg yàlla. caam woo ma di tagg maafe bi nee na maafe bi daa bëri. moom kooku daa manqué moom kooku moom xamul lu neex moom kooku moom na neen rek. moom na ak lekk moom na neen rek. waa nuyul. waaw moom daa manqué xam moom wax dëgg yàlla. nuyul gëj naa ko gis nag. nuyul. aouzu billahi bismillah inna waliyallah aouzu billahi min asheytaan irrajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin salaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam alhamdulilahi allazi asaba hanna alxasana inna rabbana la xafurun shakur allazi ahallana daaral muqaamati min fadlihi laa yamassuna fiha nasabun wala yamassuna fiha luxub
wa salla wa sallama ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa mawala waccal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. mbokk yi ñu ngi leen nuyu ngir jëmmi yàlla asa wa jalla tabaraka wa taala, ngir jëmmi ab yonenteem alayhi salaatu wassalaam, ngir jëmmi seexul xaddim si Amadou Bamba. amiin. di ñaanal Seex Mamadou Muntaxa sun borom doole ko yàggal te mu ànd ak wér ci barkeb Sëñ Tuubaa. amiin. maa ngi ñaanal baax sama buntu ci yoon wi sëriñ Ibrahima Mbàkke almasor bi sëriñ Ibra Xujja xalifa si Amadou Ndumbe Xabbaan. al na ko bur yàlla doole dëgëral te doole ko yàggal. amiin. yàggal fi njabootu si Amadou Ndumbe Xabbaan gépp ci barkeb Sëñ Tuubaa. amiin. jawriñ Alaaji Mbàkke yi fay ñu ngi koy ñaanal baax lii mu naalal Sëñ Tuubaa. yàlla na lépp sotti ba mu naalalaat ko yeneen. amiin. ca ak wéram gën koo fekk ak manam ci barkeb Sëñ Tuubaa. amiin. sëriñ Abdoulahi Diop jawriñ ndongo yi ñu ngi koy nuyu bu baax moom it di ko siyaare di ko ñaanal liggéey bi suñu borom doole ko cay defal ndam. sëñ Cheikh ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu xidmatu Cheikhul Khadim gépp. imaam Moustapha Cissé sëñ Makhtar Ngom sopp Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. sëñ Lamp moom damay kan daa woyaasi keroog wootee fa mu woo koy nee naa ko sa bopp bi li ma gis mi boo ñu Touba lay amee karam moom dina toog Touba moom koro moom soo ñibbisi. waaw na ma daa nekk Touba te daa nekk ci ndigal. day bu riggee dana wax lu nekk rek. dal la ko wax kay. sëñ Laat maa ngi koy nuyu bu baax moom tey duma ko wax dara moom. waaw maa ko yaram waa sutaate ne moom la may wax tey suba ñaanal ko. mi ngi may woo téléphone dama ko wax. ndeysaan. di ñaan suñu borom dimbali ko moom it. amiin. sëñ Cheikh Say Assirou ak gaa yëpp rek. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. jërëjëf maa ngi nuyu bu baax ñaari journalistes yi fi ne ñii la lu tax yóbboo leen bi ngay jëndi añ. ñanti ñoom ñaar ñi maam jaar ak yow noo tuddati soxna Xadi. ñoom ko nanguwul ma xam leen dañ may nëbbatu. ñoo la ko wax. dama leen a xam. déet yaa leen bëgg nañ ñëw fii ma xam leen. dee foofu dañu fa xamante foofu waxtaan lañ ko def maa ngi leen di siyaar bu baax ñuy ñoo xam ne ay jàmbaar lañ journaliste yoo xam ni ay stagiaire lañ waaw yàlla na yàlla defal leen diplôme yu baree bari ci li ngeen di sàkku ñoo ngi dugal yu am solo yoo xam ni macha allah baax na ci ay actualité dañ ko dugal ci page Facebook Océan FM bi nga xam ne ku dem ci page ba rek lépp loo xam ne yittewoo nga ko ci actualité lu xew ci réew meek yëpp rek dees na ko fa dugal. kon ñooñu jàmbaar lan. waaw ay jàmbaar lan la maa ngi nuyu bu baax xam ñi ma àndal nii ci TikTok bi. sama mbokk taalibe yi nga xam ne ndeysaan. dañ ma wax ni ma Sëñ Cheikh daal buñ sañoon. émission bi nga ñu koy defal ñu koy dund ak yow. ba yàlla dogal xam nga Ndeye Maguette Fall dafa sob. ku sob Ndeye Maguette sa yaay. ku sob Ndeye Maguette. mi dëkk Grand Yoff fan. Ndeye Maguette soxna Sëñ Baara Ndiaye moo ma ubbil yi di na ci ak yii yëpp maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu nag ñi nga xam ne ñoo ci nekk ñëpp. man de léegi ma changé yaay moom. bari na ñoo xam ne ndeysaan maa ngi leen ci nuyu ñu ngi wane seen bopp di wane ne ñu bëgg émission bi lañ ndeysaan di ko ànd ak ñun. sëñ Modou. waaw ñoo ngi sant tam mboolem ñi nga xam ni. ñoo àndoon ak ñun ci liggéeyu sëñ Abdou Karim Mbacke boobu di tooli Bogoya. mat na ko. ndax liggéey ba ñaari fan lañ ko liggéey. waaye bari na ñoo xam ne woo nañ ma ndeysaan tàbbal ci seen addiya. ndeysaan. bari na ñoo xam ne tam amoon nañu yéene ñëw. waaye am nañu ñëw it. am na ñoo xam ne ndeysaan woote bi. wuy si nañ ko woo nañ ma ba ma yóbbu leen ca fa nga xam ni fa la ñuy jëlee oto ya. macha allah ndeysaan ba ñu ànd ak ñëpp góor yàlla yi daal di ñëw. am na ay soxna yoo xam tam demoon nañ ci liggéey ba. ñoo ngi leen di sant mboolem koo xam ne daal. ñëwoon nga ci liggéey ba. ak ku ñëwul te sa addiya ñëw. ak ku amoon yéene ñëw mbaa amoon yéene sa addiya ñëw. ñoo ngi sant ñëpp di ñaan yàlla. lépp lu koy ngëneel wala lépp loo xam ne tawféex la fa rek. yàlla nañu ko suñu borom séddale ci barke Cheikh Ahmadou Bamba. amiin ci barke Sëñ Tuubaa amiin. waaye ñi nekk bitim réew tam. ñoom it wax dëgg yàlla gàcce ngalaama ñoom ndax góorgóorlu nañ fexe ba ñoom it seen ñàkk ñëw ca. te liggéeyub Sëñ Tuubaa. buñ ko wootee. kenn ku ci nekk da ngay fexe góorgóorlu rek. ba daanaka indi ci sa addiya. mbaa nga indi sa jëmm mu barkeelu ca. dëgg la ndax loo xam ne buñ koy fay. daanaka luñ la ci fay rek da nga naan su ma yëgoon jëf lu ëpp lii. lu ko ëpp dëgg la. kon lu baax dafa am solo. ñoo ngi siyaara bu baax tam. sëñ Cheikh Ndaw lay lan. Baye Cheikh Ndaw. ma nga ca Thiès ñoom it. kër Cheikh Ibra ga ca Thiès xam nga Cheikh Ibra Thiès.
Madina Fall dafa ne dëkkoon lu yàgg na fa lool. jamono 1904 la fa nekkoon. moo noonu fan yi sax bëgg naa ñu waxtaanee suñ Cheikh Ibra ak Thiès. incha allah bu soobee yàlla Baye Cheikh Ndaw nee na ma bëgg naa ñëw ñu def ci waxtaan ma ne ko talaata yi léegi Cheikh Ibra ko moom. waaw ci rajo bi ndax bëgg nañ talaata bu ne moom. ñu waxtaanee Cheikh Ibra. incha allah bu ko defee ñoom it ña nga ca liggéey ba di liggéeyal Cheikh Ibra foofu. xam naa bala maa noppi danaa joxe numéro bi ndax ñoom tàmbal nañ liggéey ba dañuy yeesalaat kër gi. incha allah dañ koy tabax bu yees. ndax kër Sëñ Tuubaa gi ak kër Sëriñ si moom. du nu ràpp mukk. baa xam nga ne kër sëñ Aliou Touré ca Diourbel. waaw ñoom it danoo nekkaat ci liggéey. waaw wax nañ dëgg. nga xam ne xalifa sëñ Aliou Touré bi ku ñu wax sëñ Mamour Touré. sëñ Mamour. sëñ Mamour Touré borom Touba. waaw liggéey bi ci loxoom la ko teg. ma nga noonu. sëñ Mamour Touré nga xam ne liggéey bi mi ngi koy soññee. mooy kër sëñ Aliou Touré ga ca Diourbel nga xam ni. mën naa ne kër gu ñu tabax moo ko njëkk am Diourbel. moom sëñ Aliou Touré. këram googu. sëñ Touba ñëw na fa. dox ak tànkam ba agsi ci kër ga. loolu tawfeex la. sëñ Touba dal na ca kër googu. këram googu dañuy wax ne mag ñe dañ daan ñëw di seetaan si kër gi ngir yéemu ko kër gi yéemu woon. waaw kër googu nag xalifa bi daa joxe ndigal. ñu yeesalaat ko sëñ Mamour Touré. waa borom Touba moo yore liggéey ba. ma nga noonu yu mel noonu dafa mat di wax. bu ko defee. jar na sax sëñ Mamour nga fexe ba xam numéro am. incha allah maa ngi numéro am danaa ko yónnee. waaw mu ngoog. danaa yónnee numéro am bu ñu demee ba lii. waaw danaa yónnee numéro am ku ca mën a jàpp. ma nga noonu ñu jàpp ci liggéey incha loolu allah da ci am solo ndax murit yi. bëgg nañ lu baax. bu nu gisee lu baax. buñ sañoon danañ ci tàbbi. dëgg la waaye yenn saa dañ dul xam fu ñu leen di yónnee yu mel noonu ngir ñu ciy mën di góorgóorlu. kon fii moom day kër Sëñ Tuubaa goo xam ni. lépp lu baax lu ñu gis. loo xam ni nit ñi mën nañ cee jariñu. dees na leen ci jariñ. dëgg la waaw te loolu moom wax dëgg yàlla. ngërëmal sëriñ bi rek lañ ci sax. donc waaw sàkkuñ ci leneen. bu ko defee Sëñ Modou. dafa am tomb boo xam ni dafa am ñu bari ñoo xam ne dañ may woo di ko laaj. muy. Sëñ Tuubaa xam-xam da nga ko commencé woon. mu doon loo xam ni bari na ñoo xam ni jëriñu ñen ci lool. te xam nañ loolu du mbiru ay benn émission ki ñaar. faaw nu defaat ci beneen partie boo xam ni. tey jii danañ ci mën a jëlaat ay bind yu yees. incha allah bu ko defee ñoo ngi taaxirluwaale imaam Moustapha Cissé. waxoon na ma ni ma bëgg naa ñëw. damaa xamul ne yoon wee xatam déet. waaye ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax. di ko taaxirlu. bu ko defee nga dugg ak ñun rek ci loolu Sëñ Tuubaa xam-xam. waaw jërëjëf sëñ Cheikh. ci noonu nga ubbee waxtaan wi. ndax jëfal sëriñ bi. bokk na ci bunt yi gën a ubbeeku jël sa alal di ko dugal ci lu jëm ci liggéeyu sëriñ bi. dëgg la. waq di xawaaija alladina daamu. fii xidmati wahab lahum maaraamu. ndeysaan. Sëñ Tuubaa ne suñu borom na nga faj aajooy képp ku may liggéeyal. waq di xawaaija alladina daamu fii xidmati na nga sax aajooy ñi sax ci dama liggéeyal. ca nga may leen nag li ñuy mébét ak li ñuy bëgg muy liggéeyal Sëñ Tuubaa. liggéeyal Sëñ Tuubaa des na ko defee ci doole. waaye des na ko defee ci alal. dëgg la. nga xam ne ku man di woote ci yoonu Sëñ Tuubaa nga jël sa alal dugal ko ci. wala nga jël sa doole. dugal ko ci. sëriñ bi ci boppam mooy fay. dëgg la. moo tax njabootu Sëñ Tuubaa gi wala seexi Sëñ Tuubaa yi. ñoom ñi liggéeyaloon Sëñ Tuubaa ba suñu borom gërëm leen. ku ca wooteeb liggéey du des gannaaw. dëgg la. moo tax liggéeyu Sëñ Abdou Karim bi daanaka nii dong lay mën a demee. waaw gars yi de moom bañ ko songee daal. baa xam nga ne tey bu woote waatoon ñëpp wuy jiwaat. waaw ndax da koo liggéey. tey bu woote waatoon. ñëpp faq dem liggéeyal ko. loolu nag mooy mbirum Sëñ Tuubaa. dëgg la. nga xam ne ku man di woote boo gisee Sëñ Cheikh Sëñ Tuubaa suñu borom da koo fay goo xam ne. nga xam ne lu mu soxla ak lu mu woote. du des gannaaw. dëgg la. fu ñu man di woote. daanaka ñëppay takk dem. te bu ñu àggee di nga gis ñoo xamante ne dana naqarlu. ngir li tax ñu yeexe ñëw wala lu tax ñu ñëw fekk mu jeex. wallaay fi ne dimanche. ñi xëy dimanche ñëw ñëpp dimanche tàkkusaan fekk na ñu yeewee. waaw koy nga xam ni kon. liggéey yu mel noonu. day liggéey mi ngi mel ne xol comme gii nga xam ni Sëñ Cheikh de xam nga tey jii may wax ak yow. tey jii ci altine ji. Sëñ Cheikh woote na Daaru Xuddoos. njabootuk Cheikh Béthio gi maa ngi koy siyaare Sëñ Saaliwu Gël Tappe. ñu koy wax Sëñ Saaliwu Ndigal. Sëñ Saaliwu Ndigal. ña nga ca Daaru Xuddoos ca Xelkom. di witti ñebbe ja. xoolal loolu te fi ne nii. ku yéex. doo fekk ci liggéey bi doo for dara ku yéex kay sëñ moom daanaka da ngay tàllal nangu ñaan rek. ma nga noonu. loolu nag mooy projet Sëñ Tuubaa ci moo di liggéeyam it. dëgg la. danaa wax ne suñu borom fay na ko fay gu toll ni amul lenn lu muy tàllal loxoom jëmee ci mu des gannaaw. allahu akbar. Sëñ Tuubaa moom wax dëgg yàlla démb rek maa ngi koy waxtaan ak sëñ Issa Gueye. imaam Masaalikul Jinaan ca Masaalik. nga xam ne daanaka danoo fanaani waxtaan Sëñ Tuubaa mën naa ne. ndeysaan. waaw nga xam ne danaan Sëñ Tuubaa moom loo mën di teg loxo Sëñ Tuubaa ca ëppale. dëgg la.
di ma tuddal ci ay kilifa yu mbàkke yoo xam ne ba sunu jonni tey jii amul benn bés bu ñuy toog sëñ Cheikh te duñ ubbi téere xam-xam jàng ko. wallaay barki sëñ Tuubaa. wax na sax ba tudd sëñ Muntaxa ni ma sëñ Muntaxa nag daanaka danoo jige te sori ni lool dafa nuru ku ñu jige ca sori ni lool mooy daanaka sëñ Muntaxa moom xamuñu ko dañ koy séen rek ni ma ba suñu jonni tey buy tukki moo xam Poroxaan la jëm wala fu mën di jëm am na wëlis wuñ koy dugalu cooto boo xam ay téere xam-xam doo nga ciy nekk moom sëñ Muntaxa bés bi li muy xat-xat am na téere boo xamante da ko war a yër ci bés bi bés bu set mi ngi mel ni sëñ Saaliw ak Nooru Daari ni waaw sëñ Saaliw mës ta tëbal te sax waxuma sax durus xës de njàngum xam-xam téere xam-xam yu mag yi waaw nga xam ne nee na bés bu yàlla sàkk sëñ Muntaxa am na téere bu mu war a yër boo xam dana ko yër waaw ci téere xam-xam yi téere yu mag yi nga xam ni te loolu du ko yàqal dara ak saafonte ak taalibe mukk mooy téere yi nga xam ni ñii di coow ci mbedd mi jàngulu téere yi téere yooyu ne am na ci yoon woo xamante bi mu mujjee ñëw Dakar bi mu ñëwee ba ban génn walisu muy xool téere bi mu war a liir tey ñu gis ne àndaale woon téere bi lay wax ne keroog da ko yëg ba mu feeñ ci kanam gi ni bu ëllëgee téere yi nañ ko def ci sac bi di ko àndaale dafa mujj ci ñim àndaloon kenn moo ko abal téere bu tudd An-Nafaatul Miskiya keroog téere boobu la yër nga xam ne amul benn yor gu wees ca Sëñ Muntaxa du yër téere xam-xam te boo xefee peeg na yëpp laa ilaaha ci la ñuy tudd bu tudd Sëñ Abdou Samad mu Sëñ Abdou Xaadir démb bi mu ko waxee laa na ko man Sëñ Abdou Samad moom aw turam maa ngi ko soo ko dégg mooy magi Sëñ Bass Abdou Xaadir waaw xam naa ko Sëñ Abdou Samad moomu ñuy li ko yàlla dénk ci xam-xam nga xam ne yoonu murit Sëñ Cheikh day gis nga weer wii ñu toll ni matul semaine am na concours bu amoon ci réewi naar yi concours boo xamante ne ci addis la jëm addis nga xam ne day keroog ñetti coupe lan teg ñaari coupe yoonu murit moo ko jël allahu ci addis yoonu tax sax salaam xam nga loolu da nga ciy digg ni yoon yu mës ta des gannaaw ci xam-xam dëgg la nga xam ne anam goo kupp ci xam-xam gis koo batari waaw wet goo mën a laal ci xam-xam gis ñu ca lii léegi nag Sëñ Tuubaa xam-xam mu ne fa ñu tolloon keroog imaam ñëw ne ñu ngi koy dalal baax di ko siyaare waaw ndax bu nu waxtaanee xam-xamu saahir nii Sëñ Tuubaa amu ci morom Sëñ Cheikh loolu yàlla dogal moo tax may nan waxtaanee comme téere yi nga xamante ne boo demee ci marché bi ñu wecc la ko ana nu Sëñ Tuubaa def ak téere yooyu ndax ñii nekk ci internet bi di coow rawat naa ñu bokk ci geneen wet waaw ñoom bu naan yoonu murit amuñu xam-xam léegi téere yi nga xamante ne imaam jàng na ko yow amaana am nga loo ci jàng ñii ñëw fii jàng nañ ko téere yooyu ana nu Sëñ Tuubaa def ak ñoom ma la ko wax de muy téere yi ñuy wecce ko ci marché bi Risaala ak Seex Xaliil ak waaw Daaliya ak Ibnu Duraydi ak Maqaamaatul Hariri ak Sohraawul Jaahili ana nu Sëñ Tuubaa def ak téere yi Sëñ Saaliw Mbàkke dañu wax ne téere bi ñu wax Sohraawul Jaahili ba ci mujjam da ko daan tari gis waxambaane wu tari téere boobu jamono ji yombul waxuma la waxambaane sax waaye borom bi jaw mënatu ko tari kooku de xam nga ni kenn du moom téere boobu Sëñ Saaliw dañu wax ne ci mujjam da ko daan tari allahu akbar ba suñu jonte am na photo Sëñ Saaliw boo gis boo xam ni da nga gis mu yor ca téere ab téere xam-xam téere boobu Seex Xalil la Muxtasar Seex Xalil muy téere fiq ba nga xamante mën na ne Sénégal téere bi gën a rëy ci fiq mooy Seex Xalil Muxtasar Seex Xalil dëgg la nga xool ñoom yitte jën amoon ci xam-xam farlu am na koo xamante ni Sëñ Cheikh doo sax tudd aw tur dem na ba toog xalifa ñëw ci diw nangam ne ko dama bëgg nga boole ma gone gu mën a ànd ak mag mu dema jàngal nga xam ni ñaar fukki at yoo xamante ne kooku ànd ak moom di ko jàngal xam-xam ca kooku mooy xalifa kër baayam saa bu waxtu jàngu jotee mu tëjee moom ci néeg bi nekk na fi ba jàngal ko ba waajoo jóge fi ca njaboot gi xamuñu kii li mu fiy def loolu xam nga liñ ciy dégg mooy yitte ji murit am ci xam-xam ak yoonu murit yitte ji am ci xam-xam Sëñ Tuubaa dëgg la Baay Xaadima Jaxate Kala jàngal na ko waaw ana lu mu ko jàngal mooy Sëñ Tuubaa day ñëw bind bu andee Baay Xaadim xoolal ko ni ko lii bu ëllëgee na nga ko defee ni lii bu ëllëgee na nga ko defee ni lii da la ko jàngal ndeysaan lii képp Baay Xaadim jàngalu ko minal alif ilal yaa mooy commencé la ko ab téere ba téere ba jag Baay Xaadim jàngal ko waaye daana ko xoolal daal waaw da ko daan xoolal waaw wa fi hasil muddati yaati Xaadima Jaxate Kala wa huwa saakinun mahal amiri xaadiyan lahu baarihan fi funoonil hilmi ndeysaan sëñ moom Jóob Dagana nee na Sëñ Tuubaa bi nga xamee ne Baay Xaadima Jaxate Kala nekk na ak Lat Joor xam nga Baay Xaadim dafa taqoon ak Lat Joor mooy ba wa fi hasil muddati yaati Xaadima Jaxate Kala saakinun mahal amiri xaadiyan lahu baarihan fi funoonil hilmi nga xam dafa dëkk ak Lat Joor boobu Mamour Anta Sali mi ngi sugeer Lat Joor mi ngi kër Amadou Yàlla sugeer ak kër Amadou Yàlla ab séenante la waaye boobu nag Mamour Anta Sali saa bu ko Lat Joor soxla Mamour Anta Sali day ñëw atteel ko jëflante moom la Lat Joor bëgg mu jëflante ba noppi Mamour Anta Sali dal dellu jamono boobu nag la Sëñ Tuubaa daan dem ca Baay Xaadima Jaxate Kala mu di ko xoolal waaye nag xool ba yàggul de diir bu gàtt Sëñ Tuubaa andit aw kayit ni ko Baay Xaadim xoolal ma Baay Xaadim ni ko mukk ne ko doo sama morom del andi ma koy mokkal ci la ko waxee kunta im nan fasirta aban wa kunta tilmisan fasirta seexan ne ko Sëñ Tuubaa wuyu ko mu ne ko dangaa doonoon suñu doom ci xam-xam waaye léegi yaanu raw
yaa raw. waaw ne ko da ngaa doon suñu taalibe ñu di la jàngal waaye doo suñu morom. Baye Xaadim ma jaxate kala nga xam ne sëñ Cheikh réew mi ku fi ëpp Baye Xaadim xam-xam gisuma moom day ci borom xam-xam yu mag yi te nag suñu borom da ko ca mayoon dimbal loo xam ne dama naan Baye Xaadim moom jamono bi mu fi nekkee nit ñëwee ko ci xam-xam ba noppi sax li gënoon a yéeme xam nga am xam-xam ba noppi di ko jëfee moom daa bokkoon ci ñi nga xam ne dañoo amoon xam-xam te di ko jëfee ca boo xoolee jamono bii la ba léegi ay woyam boo ko xoolee gis ni mësta am morom moom Baye Xaadim dafa fekk genn gone gu toog waaw Baye Xaadim yi dégg ñuy coow gone gi naan li gone gu yor ca xam-xam Baye Xaadim jël aw këyit bind ca maamaskanu ko maamaskanu ko mooy foo dëkk jox ko gone gi xool këyit bi ba mu yàgg gone gu waane gone gi dolli ca ni yaa saa ili maskan yi làmbaaye maskanu naa maam Muudu mooy sunu maam moo sanc làmbaaye nga xam ne loolu la gone gi tontu Baye Xaadim ma jaxate kaal Baye Xaadim dana ko maamaskanu ko foo dëkk gone gi ne ko tey ma wax la fu ma dëkk waaw yaa saa ili maskan yi làmbaaye maskanu naa maam Muudu mooy sunu maam moo sanc làmbaaye Baye Xaadim dar gémmiñ ki ni laa ilaha illallah dal di tontu gone gi ne ko ni gépp gone gu la wax ni la làmbaay la dëkk xamal ne gone gu làmboona caay-caay man xaala lii innahu làmbaay maskanuhu laa sakka fii annahu làmboona caay-caay nee na gone gu la làmbaay la dëkk rek loolu nag bu waxee nu Baye Xaadim ma jaxate karal dëgg la waaye boo xoolee méthode bi mu niveau bi mu tolloon ca xam-xam mujj na wax sëñ Touba ne ko doo sunu morom ca xam-xam ca jamono bi mu koy wax sëñ Touba booba sëñ Touba ay way juróom ñu ngi fi wala way juróomu góor mi mooy Mamadou Anta Sali man nga ne boobu sëñ Touba ci cadre jàng xam-xam ci la toll sëñ bi koo xamante ne sëñ bi say at matugul fanweer nga làq ca xam-xam loo xam ne dem na ba borom xam-xam yu mag yi tàmbale di la joxoñ naan doo sunu morom ca xam-xam ca Baye Xaadim nag baa xam nga ne waxee ko bakkan déedéet ya sëñ Touba doo sunu morom Baye Xaadim waxee ko bakkan sëñ yoon Jóob daga ne Baye Xaadim ma jaxate kala fu mu gis sëñ Touba nii lay def day jël aw këyit bind ca aw bayit wala mu commencé aw bayit jox ko Baye Xaadim ne ko eggale ko jox ko sëñ Touba ne ko eggale ko fu mu ko mën di gis lu mu xat-xat dana dagg aw bayit jox ko dëgg la loolu nag mi ngi koy natt di xool xam-xamam fu mu toll akom xelam waaye nag fu mu mas a daggee aw bayit jox ko sëñ Touba eggale ko sëñ yoon Jóob daga ne amul fu Baye Xaadim natte aw bayit jox ko sëñ Touba loolu sëñ Touba da ko eggale bi ci gën a siiw de mooy oqa boobu mu waaw xoqa nga xam ne benn baat dong la bind xoqa xam nga xoqa li muy firi mooy yay na mooy yell na mooy jaadu na loolu dong la ko bind tey jii ku bindoon xoqa jox la jaadu na la nga cay dolli dem seeraas ree rek jaaykatu caakiri ñu ne mu mbuusal noog seeraas dong nga ci xalaat dem déet yow laax yow waaw moom laa wax ay ñu mbuusal noog ñu ne ko ñoom bi na seen ngan geeg waaye baatum xoqa rek la bind jox ko sëñ Tuubaa xoolal la ci sëñ Tuubaa doon xoqa yay na xoqa jaadu na xoqa yell na lan mooy yell sëñ Tuubaa doole ca albukaw ala saadati amwaati tabkil aradi alayhim ka samawaati sëñ Tuubaa doole nañ ci ne ko yay na jooy sang ya way baax yi nit yàlla yi boroom xam-xam yi ñi nga xam seen temps bépp dañ koo financé ci liggéeyal yàlla akub yonenteem ñooñu yell nañu jooy leen loolu la sëñ Tuubaa bi du muy xës na googu fu mu ko mas a gis bind aw bay dóor ko sëñ Tuubaa dal di eggale bayit yi xam nga am na xës na gu ma fii baaxoo di nett li mooy bayit yooyu ay bama tabumaak yooyu nga xam loolu ca Ndar la woon Ndar sëñ Tuubaa daa Baye Xaadim sëñ Tuubaa daa romb Baye Xaadim jàpp ci mbubam sëñ Tuubaa ne ko bamate bu ma yàggal bamate bu ma sëñ Tuubaa bi mu ne ko bamate bu ma Baye Xaadim bind ci xës da même xës da googu sëñ Tuubaa da ko caa tontu ci bama ji xam nga lu ci waaru maa ngi koy bëgg a xam sëñ Tuubaa dem na ba jamono di tuubal yàlla xës da gii nga xamante ne orienté wul kenn di ko jëmee ci yàlla mooy xës da gii mu tontu Baye Xaadim jaxate kenn sëñ Tuubaa mujj ne tuubal yàlla xës da gii mooy xës da gam ko wax ne ko ca lim ci wax ayul yaa xabratan sabaha xawli ba ma woobu ma xalan ka faftu bi xawli anna nii meru ma taklimuna bihima lam yëkku yam na xunaa bu xay doxo min wisaalin laa taqul tënama yaa xillu yaa sayxu tib nafsan wa dunna binaa xayran kasiran wala taqul lana bëgguma in kuntu tansibu anni fii soo kasibin fallahu yaxlamu xaqan anna nii fenuma law kaana hindi jawaadul xayri arkabahu rakibtool yow ma lakin kulla si amuma ila axiri ba xës daga jeex sëñ Tuubaa mujj ne di tuubal yàlla xës da gi nga xamante ne orienté wul kenn di ko jëmee ci yàlla moo ne sax nag orienté na nit ndax waaye tolluwaayu sëñ Tuubaa mooy hasanaatul abraari imam sayyiatul muxarrabina mooy rafet ñi jege yàlla rafet nit yàlla yi mooy ñaaw ña jege yàlla tabaraka wa taala nga xam ña jege yàlla dëgg am na jëf joo xamante ne buñ ko jëfee day nuru bàkkaar ci ñoom muy jëf joo xamante ne boo ko keneen jëfoon mu may ko ngërëmal yàlla loolu kooku bu ko defee day nuru bàkkaar ci moom dëgg la ndax seeni tolluwaay Baye Xaadim ma jaxate kala mujj na wax sëñ Tuubaa ne ko min nii li Ahmada Bamba taariki naasi bàyyi koo na ci man Baye Xaadim jëm ci sëñ Tuubaa mi nga xam ni moo bàyyi ñi jëm ci yàlla
la ilaha illallah min nii li ahmada bamba taariki naasi xayral ilahi fa am saa sayidan naasi man jan malaathan mafarran maw ilan wasaran ma huwa lahum fi hululi buusi wal baasi Sëñ Tuubaa Mbàkke billahi Baye Xaadim li wax Sëñ Tuubaa yéeme na yéeme na lool nee na ko yaay wéeruwaay wax na ko de yaay laqartukaay wallaay yaay muccukaay yaay rawukaay nee na ko ku bëgg ngërëmal yàlla na ñëw tafu ci yow Sëñ Tuubaa way Baye Xaadim ma jaxate kan ma ko wax Sëñ Tuubaa kooku kenn du moom te moom temps bu toll noonu la ko li naan da koo jàngal temps boobu la jaxasoo moom Sëñ Tuubaa nag fenqoon nag Baye Xaadim ci barab yu bari billaahi Sëñ Tuubaa mooy góor yàlla kenn du moom ci barab yu bari yoo xamante ni Sëñ Tuubaa fekkoon na ci ak Baye Xaadim ma jaxate kala xoolal bi Baye Xaadim nekk ak Lat Joor xareb Samba Sadio ba waaw 1875 le 15 février 1875 Samba Sadio muy xare bu metti boo xamante ni moo doxoon ci diggante Lat Joor ak Ahmadou Seexu ba Lat Joor tubaab bi jàppale ko mu daaneel Ahmadou Seexu ci le 15 février 1875 léegi nag ñu ñëw di àttewu ñu ni Ahmadou Seexu ba dareetam dagan na alalam dagan na ak njabootam dagan na lu ñu jàppe ci xarem bi lu ñu ci jàppe dagan na léegi nag coole dal di jëm kaw Sëñ Tuubaa taxul mu àddu ca de mbokkum Lat Joor mu ñuy wax Ibrahima Koddu Jóob mooy Biram Koddu Jóob dal di ñëw Sëñ Tuubaa bëgg a jébbalu Sëñ Tuubaa ne ko la nga jële woon ca xareb Samba Sadio ba lépp demal nga delloo ko la ilaha ne ko xare boobu la nga ca jële ajul màkk fayul bor takkul sëy matalug dund ne ko kaay dem nga delloo ko Ibrahima Koddu Jóob nag bi mu ñëwee di ko delloo ndax Sëñ Tuubaa dana ko boo ko delluwul duma mën a ànd ak yow daa bëggoon a jébbalu Sëñ Tuubaa ne ko demal nga delloo ko léegi bi mu dikkee ci Lat Joor ñoom di ko delloo nag coow daa dal di judd te liggéey te loola waaw cool ni mu juddoo mooy dag yi àndoon ak Lat Joor waaw dal ci kaw Ibrahima Koddu Jóob ni ko yow da ngaa bokkoon ak ñun ndabul teraanga dëgg la nga dem ba war a jug jël suuf xëpp ko ci ndab li xam nga loolu lu muy firi mooy da ngaa àndoon ak ñun lii nuru suñu tedd nga jikki-jikki wan nu gannaaw dem bàyyi nu fekk suñu tedd nga Ibrahima Koddu Jóob ni leen li tax ndab li moo wan ko gannaaw def ci suuf mooy weñ moo ma sarax weñ moo ma sarax xam nga mag ña li garaaw mooy seen wax ay kàll la woon waaw kay mu ne ko weñ moo ma sarax buñ ko waxee loolu mun na leen weñ ma sarax ñoom danañ xam ne daa am lu xew waaw mooy lii ma gisoon damaa gis lu ma doy gis naa lu ma doy waaw kay weñ moo ma sarax léegi nag Lat Joor da Baye Xaadim ma jaxar kal da di wax Lat Joor jot li ko waxee Sëñ Tuubaa ji Lat Joor am ca xar kanam gu tàng jër bindi leetar di wolu Sëñ Tuubaa moom Lat Joor Lat Joor jéem naa gis Sëñ Tuubaa mënu koo gis bindi leetar bëgg a gis Sëñ Tuubaa ne ko du agsi Sëñ Tuubaa ne ko Lat Joor sama bët ak bëtam duñ tegoo nii période bi mooy wax ak moom duñ gisee mukk Lat Joor bëgg a gis Sëñ Tuubaa mënta sotti waaye nag bu leetaram ñëwee ba Sëñ Tuubaa jot ci Sëñ Tuubaa tontu ko ci leetar moom leetar bi Sëñ Tuubaa mujjee bind mi ngi ko jox ko ñu wax sëñ Adama Sall sëñ Adama Sall dëkk ca Jolof la ko Sëñ Tuubaa jox Sëñ Tuubaa bind ca waxi ku ñuy wax Muhammad ibnu Maslamata di borom xam-xam waxi Muhammad ibnu Maslamata jooju nga xam ne danaan borom xam-xam ci buntu buur mi ngi mel weñ ci kawe xayta loolu Sëñ Tuubaa bind ca leetar bi bokk na ci léegi leetar bi bu yegsee ci Lat Joor bi Lat Joor xoolee leetar bi Lat Joor daa jël leetar bi jox ko Baye Xaadim ma jaxate kala xam nga Baye Xaadim mooy loxol nday joram Baye Xaadim da liir la leetar bi ne ko yéeme ne ko mbir mi nag métti na waaye man maa ci gën a métti la man ko lu ma wax man ko nee na borom xam-xam ci buntu buur mi ngi mel weñ ci kawe xayta Lat Joor ne ko déer Lat Joor nag man maa ci gën a métti la ko yow kay ndax yow la jàppe nga weñ man ma jàppe muy loolu mu jàpp ma xëy tey waaw Sëñ Tuubaa bi kenn maanaam xam nga sëñ bi daa boole woon maanaam dara feesul bëtam ku dul yàlla lu dul yàlla ak rasulullah waaw sallallahu alayhi wa sallam boole kook tam mu doylu woon ba soxlaalul kenn dara waaye amoon personnalité yi ku yàlla sàkk sëriñ bi taxul maanaam ak loo mën a am ci àdduna taxul mu ñeela ci ferñeente sëñ Cheikh Mbakke ben koy gaaral kaay dem ca Lat Joor booba 30 ans la am net waaw bi fi bàyyam di jóge bàyyam mi ngi fi jóge bisub talaata waaw weeru tam xarit fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru tam xarit la fi bàyyam Maam Mor si la jóge ñu ne ko kaay dem ca Lat Joor kaay dem ca Lat Joor ñu gaaral la ko mu teg la fa mu tegoon sa wajur wa beneen bayit kaay dem ca Lat Joor bu ko defee nga jaale ko sa wajur yi waaye Sëñ Tuubaa daa gàntal loolu bind ñaari xës da jox leen muy xës da xaaloo li yarkan gi li ak boobu salaatin sëñ Moussa mi ngi koy junju naan keroog la daam giñ banaa billaahi tey fase naa adduna jublullaahi aqbalati dunya ilayya xablu wa bixtuha wa saala hannil kablu wa baxdahu hanniya adbarat walam amillaha li kawniha daaru zulam wa baxdahu li aqbalat wa inni aqbaltu lillahi wa abqa man nii duma ko baxda saw ji xam nga luy baxda saw ji mooy kii dama koo fase dama ko baxda saw ji maanaam dama ko fase dama ko takkaat dama ko baxda saw ji maa ko batt xam nga luy batt mooy fase mu dog
sëñ Tuubaa ni àdduna fase naa ko fase moo xamante ni dootuma ko takkati mukk ca duma ko fay allahu akbar. duma ko ba saw ji maa ko batt na dem see góoru mbul ak ñun xat nga xam ni keroog la daam banaa billaahi tey fase naa àdduna jublullaahi naan xaaloo li yarkan mooy jawaabi xaadi Bàmbaa ko tontoon wa anta xaadi xaaloo li yarkan mooy jawaabi xaadi nga xam mi ngi junju xaaloo li yarkan li abwaabi salaatin xës da googu Sëñ Tuubaa di wax lu doy war ci biir mooy lan mi ngi wax ci biir naa leen yéen ak naa ma kaay dem ca buur ba ca buur ba ëttub këram boobu mooy dërub seytaane fa la seytaane fréquente fii ngeen naa ma kaay dem fa kooku moo gën a lott ci bopp mbiri bopp mënu ci dara sëñ bi xoolal sëñ bi Sëñ Tuubaa ni mel ci boromam nee na ko Lat Joor moomu ngeen naa ma kaay dem fa mbiri boppam sax da ko lott waxuma la di faj aajo jàmbur xaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaayi sa tux nii kullama hiini fa xultu hasbi rabbi man yàlla doy na ma te doyloo naa ko maa hin ndëkkum yan fa du jàng naa ko Sëñ Tuubaa ne fa xultu hasbi rabbi waktafaytu bihi doyloo na yàlla ci yàlla doy na ma xayral hilmi wa diini Sëñ Tuubaa ne awma lenn lu may gërëm la lu xam-xam ak diine dëgg la ca jamono bi mu taxawoon da ko wax booba adduna taxaw ci kanamam tedd ngay adduna dëgg la ca booba it mi ngi toll ci fanweer toll ci buntu bu adduna jamono ji koo ko gaaroo man de waxuma la kii waaye xam naa politicien bu kenn xamul sax boo noonu kaay ngàbbal ko daal mu ñëw walastu raadee xayral hilmi wa diini ni walastu arjo wala axsa siwaa maliki Sëñ Tuubaa ni walastu arjo yaakaaruma wala axsa taragaluma siwaa maliki ku dul yàlla maa la ko wax yaakaaruma ca ragaluma ku dul yàlla ndax yàlla moom bu ma amee lu ma ragal yàllaa ma ciy xettale bu ma soxlaa tàllal ko loxo mu jox ma Lat Joor li ma bëgg mu amoo ko yàlla laa bëgg ca Lat Joor amoo ko sëñ bi xës dëggu tawhiid ni nag yéen a ngi naa ma dama amee ayib waaye na ngeen yëg ni bu fekkee ñàkk dem ca Lat Joor mooy ayib sama ayib ju sell la in kaana haybiya suudan fi hutaamihimo fa kaana haybun nafisun lay sa yof si nii ñàkk dem ca Lat Joor bu dee ayib bu dee gàcc nee na am na gàcce gu rafet gàcce gu yàlla bu ma tàggoog moom amiin barke Sëñ Tuubaa dal di bindar geneen xës gu tudd xaaloo safihun waaw xës da googu ñenn ñi naa ko da ngaa dof ndax Lat Joor bi gaa yi ne ko kaay dem ca Lat Joor Sëñ Tuubaa gàntal demul mbooloo ma danoo xaaj di koo ñaari xaaj sëñ Maodo Diop Dagana neen mbooloo ma dafa mel ne dañoo jël aw yat dóor leen ko ñii féete nii ñii féete nii ñi féete ndeyjoor mooy ñi nga xamante ne xam nañ yàlla egg ci yàlla ñoom danoo dar seen gémmiñ dal di ni kii nii nga xamante ne waxambaane la tout tànk la ci saayir féete nu jël la tànkam teg ko ci suñuy dëgg maanaam àgg na ci yàlla dëgg la wallaay ñi féete wetu càmm nga xam adduna doo nga leen yittal dañu kii daa dof xaaloo li yarkan nag boroom xam-xam ya fa nekkoon la ko Sëñ Tuubaa di tontu xaaloo safiwoon mooy niti adduna yi nga xam adduna dong leen bëgg ñu naan Sëñ Tuubaa dafa def ñëw na ko Sëñ Tuubaa doon tontu mi ngi wax ci biir naan in safahoon ye fii wirdin axarsu bihi li seexi siidiyee seexit baddi wal xadari ñu ngi naa ma da ngaa wéradi bu fekkee wérdi yi ma jàpp moo tax ñoo am da ngaa wérdi kon wérdi gi danaa ci yàgg ci jamono boo xamante ne adduna bépp buubu na jëm ci kanamu Sëñ Tuubaa sëñ bi moom moo tax yu ci bari damay wax ne Sëñ Tuubaa bu fekkoon kuy échec la adduna ci bopp moo koy njëkk a gane waaw loolu dëgg la adduna koy njëkk a daanaka bu fekkoon Sëñ Tuubaa koy échec la loolu moom dëgg la moom sëñ Modou ki gën a riisug dund sëñ Seex ca gën a mettug dund mooy Sëñ Tuubaa barke Xaadim amul koo ko examiné wul adduna bànneex bakkan saytaane amul ku songul Sëñ Tuubaa te li jaaxle ñëpp li jaaxal ñëpp mooy ñooñu ku ñu mësaa songu daan la waaw yow dan laa doyam gàllantu ko waaw léegi nag li leen yéem mooy Sëñ Tuubaa dañoo jéem a xam nga dëddu adduna sëñ Seex ku amul dara naan dama dëddu adduna wala ku kenn wuy siwul nga dama dëddu adduna xam nga yooyu du lii te Sëñ Tuubaa adduna moo tax ñu ba doon benn dank ñëw dikkal ko Sëñ Tuubaa Mbàkke mu not adduna li lay wan loolu sëriñ bi yi ko daa dikkal li daan jafe ci àdduna yi nga xam ne dañ daan jékki-jékki mu manqué danaa dikkal sëriñ bi mag ñi dañuy wax ni mbir bala ñoo xam ne daa manqué mooy dana gis mu bari ci kër Sëñ Tuubaa gi bu ñu gisee mu bari ci kër Sëñ Tuubaa gi rek dana xam ne lii amatul daa manqué nga ni mu not àdduna waaw Sëñ Tuubaa dal di gañe àdduna maa la ko wax gañe bakkan gañe bànneex ca nag bu fekkoon sax daa gañe yooyu tubaab bi gañe ko sax jàmbaar la dëgg la waaye sëñ bi sëñ bi kooku mooy ndandi yi saa nga tagg ni naa ko mooy ndandi waaye kooku de Sëñ Tuubaa mooy ndandi Sëñ Tuubaa ndandi waaw loolu sëñ tafsir boobu seen naa Sëñ Tuubaa aw xaay cëpp la waaye Sëñ Tuubaa mooy ndandi mooy aw xaay cëpp léegi nag ci xam-xam boobu nga xam ne wàllu xam-xam muy jamono boo xamante ne ñi daan nawee ñëpp Sëñ Tuubaa baa xam nga ni ku mel ni sëñ Masamba Jóob Saam waaw xam-xam moo tax mu xam Sëñ Tuubaa xam-xam a tax mu naw ko
sëñ Masamba Diop Samb. ñu bari ci mag ñi danoon nekkoon daara Maam Mor Anta Sali Maam Mor Anta Sali nag booba bu Sëñ Tuubaa waree jàng Maam Mor da koy jàngal yi sax Maam Mor jàngal ko darsu boo xamante ne téere boobu Sëñ Tuubaa àggu fa ci mu jàng nga xam Maam Mor da koy jàngal ngir bu ëllëgee ñi war a jàng toll ci téere bi waaw nga xam ne Sëñ Tuubaa jàngal na ay téere yoo xam ne sax moom jàng goo waaw loolu nag lu kéemaan nag. waaw loolu nag moom. sëñ Modou. loolu kéemaan la. waaw weesu na ko. mi ngi mel ni. ci nasaraan laa la ko mën a leerale. koo xam ne day def 6e. waaw nga xam ni bagage yi 6e la war a jàng. livre 6e ak ay exercice 6e. nga jël ko jox ko exercice kuy def 3e. waaw kay léegi demal jàngal ko def 3e. dégg nga ma yow te yow yaa ngi def 6e. dégg nga ma. waaw loolu sëñ bi loolu nag ku ko xalaat di nga xam ni kon sëñ Tuubaa moom kéemaan la. te booba daanaka ay 25 ans yooyu sax àggu fa. allahu akbar. ca atam yu néew a néew. bi mu commencé bind. di jël ay téere yi bind amagul fanweeri at. baayam jël téere yi muy jàngale. di ko jàngale ci daaraam. barke sëñ Tuubaa. baayam Maam Mor Anta Sali ca Maam Mor Anta Sali réew mi amul koo fi ëpp xam-xam. kooku Maam Mor université lañ ko tuddee. amul ku ko ëpp xam-xam ci réew mi. université la. nga xam ne sëñ Moussa Ka nee na. yaa saa ili han ali walidul xaddim asayxu Mamar Anta habidul xaddim fa huwa cheikhun haalimu daqaayiq bayna saraihi maal xaqaayiq nee na ko yaa boole xam-xamu sariya xaqiqa nee na ko li nga ngoor ci xam-xam amul góor yàlla guy daa goo ma sa ngoor bay diyo ci arab la ko way nga xam ne sëñ Tuubaa bi ko bàyyam Maam Mor Anta Sali jàngalee ba mu peeg xam-xamu Harut ba mu ko peegee dafa bind xës dañuy wax ne xës gi sëñ Tuubaa njëkk bind bàyyam la ko bind xasida gi sëñ Tuubaa njëkk a bind nga xam ne boobu amul fanweeri at bàyyi Maam Mor Anta Sali la ko bind ndeysaan xasida googu sëñ Tuubaa mi ngi naa ko ci ayaaman baxal ahkaami yaa xaw sa dillili ayaa xarmu yaa naamuus yaa xutba sal jili ayaaman baxal ahkaami nee na ko yow ballulu kaayo attey yow mi nga xamante ne li nga yor ci xam-xam yaa xaw sa dillili ayaa xarmu yaa naamuus yaa xutba sal jili yow kilifa gi yow ku tedd gi yow ku ñàkk morom gi yow sang bi yow ku baax gi ci biir xëste gi la koy wax ne ko doomi soxna yooyu iñaan rek waaye tey li waroon mooy doomi soxna yëpp ngàbb ay alluwa ñëw sukk ci sa pegg di jàng xanaa loolu mooy la sëñ bi doon ni sëriñ si yéen a ngi te ngeen a jël sëñ bi jox ko seen waaw kay jël seen course yëpp jël seen tum yëpp jëbbal ko waaw te def ni ma def waaw ba koo def noppal sëñ Tuubaa daa wax bàyyam ne ko gaayee soxor rek falaw annahum lam yahsudoo kulla mahsadin la jaa ooka bil alwaahi turran bi tarxiili lima hosta min hilmin wa hilmin wa nusatin wa sabrin wa islahin wa kasfil awaa jili nee na ko yaay fekk masala mu laxasu moo xamante ne kenn mënu ko fecc yow Maam Mor nga fecc ko yaay fekk koo xamante ne boppam ak am masala musu cee dugg yow nga ñëw dugal xam-xam ci boppam nga xam ne sëñ Tuubaa mës ta génn réew mi dem jàngi dëgg la waaw mës ta génn réew mi dem di jàngi sëriñ bi mës la génn ngir di jàngi waaye li wér mooy moo ëppoon moo rawoon ñay jàngi barki sëñ Tuubaa diir bi mu nekkee ci daara baayam di jàng sëñ si xoolal nga xam ne période bi mu nekkee di jàng amul ku ko ëpp yittee jàng yitte waaw yitte amul koo ko ëpp ndax booba nee na bi ma nekkee ci daara yi jàng lu ma masaa jàng dama koy mokkal nee na yitte ji ma amoon kenn rek laa gis ne moo ma xawoon a jege ci yitte mooy ku ñuy wax Balla Maam Touré ndeysaan Balla Maam Touré mi ngi dëkk bu ñuy wax Lappe waaw Lappe Balla Maam Touré sëñ Tuubaa ne wasamitoo yaqulu sëñ Basiru moo ne dégg naa ko bis mu wax ni wasamitoo yaqulu annahu maa kaana ahadun fil madrasati yusaayiruni fil hirsi xalal hilmi wa tansilihi illa rajulun min ahli Lappe ismahu Balla Maam Touré fa innahu kaana xalal himmati fi tansili minni wa innama kuntu aksaru tasadduran fil warahi fa kaan yaqtadi bi fii sëñ Tuubaa nee na Balla Maam Touré moomu moo ma xawoon a jege ci yittee jàng waaw kon Balla Maam Touré moom suñu amul morom jàmbar la de nee na diir bi ma nekkee ci daara ji yitte ji ma amoon ci jàng ak farlu gi ma amoon ci sàmm ak góorgóor ci li may jàng Balla Maam Touré bu ma gesoo sama gannaaw moom lay xaw a séen waaye nag sëñ Tuubaa ne daa am lu ma ko ëpp ne dama ko ëpp yitte ëpp ko sàmm loolu yàlla dogal fa kaana xalal himmati fi tansili minni wa innama kuntu aksaru tasadduna la sëñ Abdou Khadir waxoon numéro mënti wul rek déedéet mukk waaw loolu yàlla dogal nga am nee na dama ko ëpp sàmm mbaa xam nga ndekk xam-xam yow mi jàng xam-xam sëñ Seex am na ci yoon woo xamante ne boo ca sóoboo di nga am xam-xam mooy yoonu loo jàng di ko jëfee cay sàmm waaw surtout sàmm gis nga kii dem di jàng yi sax nga gis ku naan même njàngum càmmoñ mii sax boo koy jàng ca sàmmoo doo ci am dara wala dana néew nga am ci dara dëgg la sàmm même kiy wuti alal gis nga ab jullit li ko jig mooy sàmm dëgg la sàmm waa ji dafa ñëw ci saafi yi dafa ñëw ci wakki mi koy jàngal
ni ko man daal gis naa ni njàng mi daal maa ngi ciy sonn yu góor waaye lu ma jàng daal du ma ko mokkal lu ma jàng fàtte ko mu ne ko jàkk ba mu yàgg di ko xool ba mu yàgg mu ne ko xanaa da ngay mooy yàlla mu ne teg mu ne ko bàyyil mooy yàlla mu ne ko xam-xam leer la ca ndab li ko suñu borom di sotti da koy préparé barke Sëñ Tuubaa ndabal lu taq rek pour suñu borom di sotti xam-xam sakkawtu ilaa wakkihin soo a irdi fa arsadani ila tarkil mahasi waxallim nii bi annal hilma nuurun wa nuurullahi laa yuhtaali hasi nee na ko xam-xam yàlla da ko jox am may kotu yàlla koy mooy yàlla du koo jox moo tax nit ki buy jàng faa mu boole caako sàmm Sëñ Tuubaa nag doonoon ko sàmm même téere yi mu daan jànge Sëñ Tuubaa am na ci téere boo xamante ni bi ko waa ji jox téere bi téere boobu ca Saalum la ko amee nga xam ne kon yàgg na Saalum xam nga Saalum la jóge soog a ñëw pataar ànd ak way juróom soog a ñëw nag yi may nettali soog a xew dëgg la nga xam ne Saalum bi fi Sëñ Tuubaa nekk daanaka am njàngum alxuraan mooy soog a noppi ndeysaan mooy soog a sóobu ci njàngum xam-xam woo baxiyal mu tarjamu lahu fii man baxeya li taxallumil hilmi su ma saraxa ya taxallamu min xam mi sàmba tukkulóor ka noonu ko Sëñ Jóob da nga waxee ci irwaaw nadim bi nga xam ne téere bu ñu wax al bidaaya wan nihaaya al bidaaya wan déet bidaayatul hidaaya bu imaamul xasaali nii la ko Sëñ Tuubaa amee daa gis benn waay bu ko yor ca Saalum Sëñ Tuubaa soxla téere bi di wax ak waaje waaye bi ko waaje nar a jaay téere bi ab dërëm benn dërëm sëñ Cheikh dërëm boobu boo ko amoon adduna bépp joobee ko dërëm bu dis gann bu wax tàll lay doon boo ko amee adduna bépp yëg ni am nga ko waaw léegi Sëñ Tuubaa ne ko yoruma dërëm waaye nan de mu wuute ko Sëñ Tuubaa da ko laaj ne ko téere bi foo ko jële noo def ba téere bi dugg say loxo nga xam ne moom même téere bi muy jàng day xool téere bi fa mu jóge ba dugg ci loxoom loolu sëñ Jóob Dagana moo ko nettali ci annab sata mubaaraka bi léegi kooku ne ko téere bi sëñ diw nangam moo boyoon ay tool yi dal di booy bari ñax mu ne ma kaay liggéeyal ma tool yi ma bayal ko ñax moom ba mu noppee mu weexale ma téere bi Sëñ Tuubaa ne ko kon téere bi danaa ko mën a jël kon waaw ndax lew na dërëm boobu de Sëñ Tuubaa wur na fu nekk ngir am ko coono yu métti Sëñ Tuubaa daj na ko ngir am dërëm bi mën a fay borom téere bi téere boobu nag bi ko Sëñ Tuubaa jàngee ba noppi ba maîtriser téere bi bàyyiwul téere bi mu dem da koo taalifaat daa soppi téere bi woy ko tuddi ko mu lay na sudóor ci daksas atum daksas tuddi ko mu lay na sudóor bi mu demee ba àgg gànnaar nag ci jamonoy gànnaar yi Sëñ Tuubaa woyaat ko tuddi ko mu nawir sudóor muy mu nawir sudóor bii al bidaayatul hidaaya bu imaamul xasaali la nga xam ne mu layinu ak mu nawiru yëpp waaw nga xam ne mu layin cëslaay la moo waaw kay mu xam nga mu layin la njëkk a way waaw jóge ca way mu nawir nga xam ne dañuy wax ne mu nawir bi daa folli mu layin bi mu layin boobu ci mujj gi ci lay wax ne rasulullahi sallallahu moo ma wax ne ma suñu borom tabaaraka wa taala nga woote ci mu layin boobu yëmu ci dal dina ni rasulullahi nee na la ko suñu borom waxoon ne ko fës na bi ma tuumar ja ko suñu borom waxoon ne ko bul nëbb mbir mi leeralal rasulullahi wax na ma ko nee na ma Ahmadu Bamba xaacul ca kaw wa min hajaa ibni abdillahi sallallahu alayhi bi salaamillahi baaxin ada ardoho bil awliya ilal xiyaamati wa kullun waliya sunnatuhu wasaana han bidahi tafsiruhu xaddimahu bi fasdahi nga xam baatul fasda bi ma tuumar yonent sax baa xam ngay lislaam ñëw na ay at yu bari wala lu tollu ñetti at yoo xam ne dañuy nëbbuy jàmm yàlla lu ñuy def luy mandargal ak gëm yàlla dañ koy nëbbu jamono boobu alaaji Malik mi ngi naa la is ansalallahu fasda xaama mujtahidan wa jaahiran bi doxaa innaasi kullihima ba suñ borom wàcc fasda bi maa tuuma ne ko xaañal leeral Sëñ Tuubaa ne yonent sa sam ci bopp moo ne ma fasda jama suñ borom waxoon bis nekk tey wax naa la ko Ahmadu Bamba xàccul nga woote ca kaw wa min hajaa ibni abdillahi baaxin ada ardo bil awliya ilal xiyaamati wa kullun waliya sunnato wa sanaan bi day tafsiro xaddimo bi fasday amarahu sallallahu alayhi lahu fil ali wa sabi wa man walahu bi an yuhallimal muridina wa man yaqbalu min nasab min ali saman yonent sa moo ne ko waa jamono ji képp ku bëgg nga laay biir ko na ñëw nga laay biir ko nga xam ne loolu ci téere boobu la ko waxe téere boobu nag bi mu jàngee téere boobu maîtrise ko nag ci la taalif téere bii di mu lay nu sudóor ginnaaw bi mu soppi ko tuddi ko bindal ko muy mu naweeru sudóor macha allah xam naa da ngay teg foofu sa baaraam bu ko defee imam Cissé daal di nuyoo moom it daal di dugg ci waxtaan wi rek ndax sëñ Modou fi ne nii da ngaa yéegal niveau bi ba nga xam ni tubarkalla imam ñoo ngi lay siyaare ba am nga jàmm waa ñu ngi sant yàlla bu baax sëñ Cheikh alhamdulilah di wax auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin te ngaa jël beneen numéro bi kii micro bi wala udwana illa ala salimin wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxdahu muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi din
sëñ Cheikh ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi am mbégte ak kontaante di bokk ak yow jataay bi di nuyu sëñ Modou macha allah di ko sargal fi ñu ko fekk ñun dañu bëggoon rek toog déglu muy continuer macha allah am na solo lool ko defee di nuyu sunu directeur Cheikh Abdoulaye Diop ko ñaanal tawfiq ak taysir di nuyu mboolem auditeur ak auditrice Océan FM di ñaan sunu borom defal leen tawfiq ak taysir amiin amiin sëñ Cheikh maa ngi fekk sëñ Modou muy tàmbali loo xam ni géej la gu amul tefes waaw bahrun laysa lahu saahil géej la goo xam ni boo ci duggee di xuus ngay dem ba sonn rekk nga dellusi dëgg la waaye mënu ko jeexal ndax Sëriñ Tuuba ak xam-xam danga naan Sëriñ Tuuba mooy xam-xam rekk mu jeex tàkk ndax yitte jim ko jox ak lim ci defar ci ay doomu aadama nga xam ni bu xam-xam bi yemoon ci moom rekk ñu ne moom daf leen a gën a ragal yàlla walla daf leen a gën a sàmm rekk mbir mi ci boppam la ko yemal waaye dafa defar ay ñoñam ba nga xam ni ku leen gis rekk da nga leen ñee moo tax mu daan wax ni woote ci lislaam jërte sori jërte wëndeelu defaral say mbokk ku leen ñee ñëw loolu la yàlla dogal de moo tax yàlla def na xam-xam da koo doon dëgg la daf ciy judd feeñ ci wàllu wayjur ñaari côté yépp di ñu ñuy bàkk ci xam-xam ndeysaan waaye ci ñi ko féete mag ci zahir di maam Mor Jaara magi Sam borom Sam moom itam di ku ñépp yéemu woon ci xam-xam askan wi mu bokki Mbàkke itam di askan woo xam ni ñépp xam na leen ci xam-xam rawatina xam-xamub lislaam waaye téere bi nga xam ni ca la xam-xam yam mu di alquranul karim kon sëriñ bi la xarwa mu mel ni mu mel ci xam-xam waaye ci jàngale ko waaye ci tasaare ko itam ak yombalal ko ñi koy sàkku yéene joo xam ni yéene ju rëy la ngir bëgg nit ñi bañate amu lay ndax téere bi dafa rëy walla téere bi awma ko walla dafa jafe bu fekkee téere bi ay junni paas la moom dana ko gàttal taxsiir ka ba nga xam ni ay centaine rekk lay doon ci ay woy yomba mokkal ndeysaan ko defee lay jeex te xam nga ni tedd ngay àdduna sëñ Seex mi ngi tàmbule ci xam-xam yam ci xam-xam ndax xam-xam dañ ni boo bëggee àdduna wutil xam-xam soo bëggee àllaaxira itam wutil xam-xam soo bëggee àdduna ak àllaaxira yi ñoom ñaar ñépp wutil xam-xam dëgg la ku bëgg àdduna iza aradta dunya fa alayka bil ilmi wa iza aradta al axira fa alayka bil ilmi wa iza aradtahuma maan fa alayka bil xilmi dëgg la soo bëggee àdduna wutil xam-xam moo koy maye soo bëggee alaxira wutil xam-xam moo koy maye soo leen bëggee ñoom ñaarit boole leen wutil xam-xam moo koy maye te xam-xamit nekk loo xam ni al ilmu yarfahu baytan laa ximaada lahu wal jahlu yahdimu bayt al izzi wan nasab ena xam-xam day yëkkati aw askan dëgg la day fekk askan woo xam ni kenn nawu leen woon ci njalbeen ci histoire waaye seen doom jàngi ñëw yëkkati askan wa lépp axe ba mooy safaan ba itam noonu la mel nee na da ngay fekk askan wu ñu naw ci xam-xam
waaye nit dugg juddoo ca fu la mu feeñ ca doyadil xam-xam ba far daane askan wa yal nañ ci yàlla musal. amiin barke Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nag moom dafa ñëw fekk askanam di askanu xam-xam mu ñëw na gën a dundal loolu. dëgg la. dundal ko ci jëf ak wax dundal ko ci bind ak jàngale ak tarbiya ak tarxiya ak lépp kon bu ñuy wax Sëriñ Tuubaa ak xam-xam ba pare nag digal ñu ni na ngeen sàkku ji xam-xam na ngeen sàkku ji xam-xam te la cay aju ci wàllu coonaak yépp na ngeen ko muñ ndax boo jàngee kunkaati man lam cay digal ñay sàkku xam-xam ni leen na ngeen di nëbbu seeni jafe-jafe seeni naqar seeni tiis seeni metti metti dee leen ko muñ bu leen bari njàmbat ndax njàmbat fajul dara la taksuru sakwa fa kun mutajallidan hatta tazunnu naasa annaka mun'imun Sëriñ Tuubaa nee na bul bari njàmbat lu metti metti noppil rek ba ku la gis defe ni yow amu benn problème ci jamono bi ngay sàkk xam-xam. ci jamono bi ngay sàkk xam-xam waaw wax na dëgg nag. nee na boo amee noppil muñal boo ñàkkee itam melal ni mu noppil rek muñ ba ku la gis rek yaakaar ni kii daal jeexalul dara fekk yow yoroo dara loolu nag yombut dëgg la. moo tax mu ni woon na ngeen ci góor-góorlu ndax al ilmu laa yuxta fata yaxsa tawa bal rabbuna abdan saburan yulhimu waaw. xam-xam sunu borom du ko jox cem su tayel cem su ragal xiif cem su bari njàmbat waaye xale maanaam cem soo xam ni bu ragal yàlla la bu mën a muñ nu nga sonn moom la ko yàllay jox sëriñ bi di ñu xamal ni itam xam-xam képp ku lay tee kuy dox sa digganteeg sàkku xam-xam na la leer ni seytaane la waaw fa man nahaakum an taallumi waaw. nee na fa nahyuhu ila dalali yantami ndeysaan. képp ku la tere sàkku xam-xam Sëriñ Tuubaa nee na tegta waxam jooja waxi ku réer rekk la dëgg la. faneen fa mu ni na nga xam ni kooku fa huwa xalifatul shay lahinil mujrimi nee na ki lay tere sàkku xam-xam bu fekkonte ni iblis dafa am jëwrin joo xam ni moo ko fi nekkal muy seytaane kooko lay doon kon xam-xam dafa nekk loo xam ni sëriñ bi daf ñu ñaax ni dee leen ci góor-góorlu jëkkee leen alquran teg ci tawxiid muy teg ci fiq muy sharia boole ci xaqiqa yooyu yépp benn bu nekk ba nga ko war a jàng nga jàng ko waaye lii ci gën a am solo nag mooy li sëñ Modou doon wax léegi fi sëñ bi rawe ñu bari mooy sàmm ndax xam-xam bu àndut ak jëf du am njariñ dëgg la. waaye jëf ji bu sellul du am njariñ dëgg la. ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ni annaasu kulluhum hëlka illa al aamiluun wal aamiluuna kulluhum hëlka illa al muxlisuun ndeysaan. wal muxlisuuna kulluhum fi xatar yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na sallallahu alayhi wa sallam. nit ñépp a ngi ci danger ñépp a alku wax na dëgg de. ba mu def ñiy jëf mu ni ñiy jëf nag ñoom ñépp ñu ngi ci danse ñoom itam ba mu des ñi sellal waaw. waaw ñiy sellal nag foofu la mbir mi nekk maanaam jëf ju mu mën a doon sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni mooy muallimul awwal mooy premier professeur di jàngalekat bu mag bi ki nga xam ni jibril la ko jàngal mu jàngal umma bi yépp muy seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf ñu waxoon ni innamal ahmalu bi niyyat maa la ko wax de. jëf yépp mi ngi aju ci yéene nit ki li muy jëf moom rek moo mën a àttew dogu ni yàllaa tax wala ma sàmba dëgg la. ndax booy seetaan da nga gis
benn waay boo xam ni def na lu baax ndekete ba nit ñi yéemu ci ba wut luñ koy neexal waaye mu wax ni ba mu koy def yàlla taxul beneen objectif la amoon ba tax neexal booba ñu xëñ ko loolu la muy tegtale rek mooy ki nga xam ni moo xam li ci biir ak li biti muy yàlla sunu borom subhanahu wa taala te fonk xam-xam lool bëgg xam-xam moom moo fexe ba nit ñi yemuñu ci xam-xam moom wa rafahnaa ba'dukum fawqa ba'din daraja yàlla moo yëkkati ñii lu ñu gis mokkal ko yëkkati ñii lu ñu gis man koo jàng man ko dégg waaye mënuñu mokkal ñii mu may leen ñu boole dégg ak mokkal ak man koo joxe am na ñoo xam ne mën nañ ko jàng mën nañ ko mokkal waaye mënuñu ko joxe façon xam-xam yu yépp nag Sëriñ Tuubaa yàlla moom daf ko ci mayoon loo xam ni dafa kéemaane ndax ku jàngal maam Cerno Birahim ak Sëriñ Masamba ak ñeneen ñu dul ñooñu ci ñi nga xam ni ñoo ko doon wër waxuma la taalibe yi mais mbokk yi rek lay wax bala nga agsi ci ñi nga xam ni moom ñenn ñi bi ñuy ñëw dal nañu faneen ba jàppoon ni xam-xam sax kenn rawu leen waaye bi ñu ñëwee xam nañ ni tàmbalee gu ñu woon loolu li ci am ci ay nettali wala ay histoire kenn mënu ko lim kon li am solo rek mooy xam-xam bul ni diw rek moo ko am kaneen dootu ko am sëriñ bi fekk na fi ñuñ doon tuddee boroomi xam-xam mënoon naa doylu ci ñoom wala mu doyloo ca la ñu bind waaye déedéet dafa ñëw ni mu koy waxee rek dëkk ci dëkk bi dëkk ci kër nit ñi andiw ma waa bëgg ki daggal nit ñi kër daggal ma looloo tax mu sóobu liggéey ñi mu àndal mu wutal leen ay téere ay bagages yoo xam ni ci la ñuy jaamoo yàlla di ci ragal yàlla mu won leen ak sellal won leen ak sàmm won leen fonk loo xamante ni nii lu lew la di dunde lu lew di daw lu xaraam nga xam ni big wala xalima wala bant bi nga xam ni moom lay binde rek dafay topp cosaanam ba mu doon lu lew loo xamante ni nii du ko fekk fen rek daal di jël gis nga ni nettali nañ ni Baay Xaadi mus na dagg ci benn per rek benn bant ni ko jox ko fekk booba mi nga ànd ak waajuram Seex Mamar Anta Sali ni ko bindal ma ci nàngam mu daal ni ko man de baaxoowu maa bind ci bant bu mel nii may ma génn dem wuti baneen bant ba mu génnee dem wuti baneen bant Maam Mor Anta Sali ni ko xam nga lu tax bindu ci mu ni ko déedéet mu ni ko daa xam ni moomoo sàkket wii nga dagg moo tax te moom du laal lu yëfi jàmbur te booba tu tànk la kon nag liñ naan li daloon Buseyr rek alifa nuska wal xibaadata tiflan wa hakasa nujaba moom bi muy nekk ndaw ca la commencé feeñal ay kéemtaan ca la commencé feeñal ak ragal yàlla ca la commencé feeñal ak sellal ba nga xamante ni nii bi mu nekkee magit bay jàngale ñi muy yor formé leen ci ragal yàlla wéetal yàlla kennal yàlla doyloo yàlla ñoom ñépp ñu dem ci ba jeex ba koo ci gis rek da ngay defee ni Seexul Xadim moo nekk place am Baay Xaadim yi ñuy wax sàng nga xam ni jëflante naa moom ci wàllu xam-xam muy koo xam ni ñépp nungu nañu xam-xamam moom it mu daan doon kuy encourager nit ñi ku bëggoon xam-xam la daf daan ku mu gis rek daf lay ñaax pour nga dem sàkki xam-xam ndax jamono jooju dañ daan def ci daara fukki at ak juróom wala ñaar fukki at da ngay gis koo xam ni dafay jóge sax dem takki soxna ñenn ñi nag yàggaay bi ngay yàgg ci daara dafa demoon ba ñu naan la yow jàngatoo da ngay bàyyil sëriñ bi rek moo la fa bàyyi wala sa morom yi de ñëpp am nañ soxna yow yaa ci des wala sa doomi bàjjen yi de bala ngaa ñëw da nga fekk ñu may leen ñeneen ndax yow yàgg nga ci daara Baay Xaadi ni ñoo ñuy wax ñooñu nag bu leen déglu jaruñoo déglu nee na fala tubaalu bi lawmin hakaza ñibbisil
wa bintu xaaluka mat na saaminal xarami wa zid hërëmta wa yoom nga xarnu ko sawaju wa hum yaquluuna day bay saaminal xarami nee na bul déglu ñu naan la yow daal yàgg nga ci daara ji da ngay bàyyil sëriñ bi rek léegi defatoo fi dara xanaa yow nekkoo góor sax yow mi daa mel ni daa am looy nëbbu sa doomu bàjjen yi mat na nee na boo toppee ñoo ñuy wax ñooñu dañ lay xañ xam-xam ndax da ngay dagg sa àll wo te fara nga war a àggoo fa bu ko defee nag turu demoon naa daara rek moo fay des kon nag Serigne Touba xam-xamam maanaam liggéeyam ci xam-xam damay wax ni nax ju xadaa alxaaji boobu rek doyoon na sëkk ñu ni ku ko bind ñu ni Seexul Xadim waaye xam ngeen ni Masaalikul Jinaan jommal na ñépp doy na sëkk ci koo xam ni bi mu koy bind ci booba tout tànk la waaye téere xam-xam yépp yi nga xam ni sëriñ bi taalif na ko boo ci dem rek danga naan bii moom doy na maanaam booy wax ci sëñ bi daal li ñuy wax naan buy yokk mar la waaw ndax moom li ko yàlla defal ci xam-xam waaye nag yàlla moo ni woon wattaqullaha wa yuallimukumullah nit ki bu ragalee yàlla dana ko xamal loo xamante ni du lu ñuy jàng ci ay téere wala ay këyit loolu nag te moom taqwaam ñépp xàmmee nañ ko ñépp gis nañu ragal yàlla loolu kon bu ne yàlla jox na ko xam-xamu laduniya xam-xam yi fi am yépp sunu boroom defal na ko kooku kon wax dëgg yàlla du yéeme ndax moom ku mel ni moom ci ragal yàlla gisuñu ko fenn ku mel ni moom ci sàmm ku mel ni moom ci yéene ji mu amee ci xeet wi pour dimbali doomu aadama yi wax dëgg yàlla yombul kon Serigne Touba bu fekkente ni nii yàlla mi nga xam ni moo ko aar sàmm ko mu nekk kéemaanu jamonoom ci domaine bu mu mën a nekk ndax xam ngeen ni fi mu jaar fépp bu dul woon xam-xam musiba am ndax tubaab yi képp ku jëflanteeg ñoom te yàlla dénku la xam-xam waaye waxuma la xam-xam waaye xam-xam bu sell bu ànd ak ragal yàlla da nga jeng wala nga nungu loo xamante ni nii waroo ko woon a nungu waaye ni ko sëñ Modou waxee rek ci ñaari téeréem yooyu muy xaaloo liyarkan ak xaaloo safihun yooyu yëpp boo ci demee di nga gis ni sëriñ bi moom li nit ñi itte woon moo ko itteelul muy àdduna te nag képp ku bàyyi àdduna wuti yàlla yàlla dana la jox àdduna dana la jox alaxira loolu nag la xam moom mu teel a def li ñuy wax suhdu muy dëddu àdduna daal di jublu boroomam waaye nag xeexam ak njàmbaarteem ak liggéeyam lépp mu def ko ci xam-xam comme bañ ko ne da ngay jihaad ñu defe ni day gàddu ay gobar walay jaasi walay fitt walay fital wala dara daf leen ni wa maqaalukum haqqan inni ujahidu li wajhillahi jalla ujahidu inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan xadiman wal muhayminu saahid li ngeen wax dëgg la damay jihaad waaye li ngeen ko foogeewuma du foofu man li may jihaate mooy ci xam-xam ak defar doomu aadama yi ci jàmm laay nekk liggéeyal rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yee salaat diine andiwuma fi lu bees da ngeen yaakaar ni dama andi lu bees di ko fi Sëriñ Tuubaa yorul tarixa andiwu fi lu bees moom dafa wax ni diini siwal islaami laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi ujaddid nee na sama diine daal fay yàlla ak ab yenente mooy lislaam awma ci leneen yeesal lislaam moo ko fi tax a ñëw loolu la doon jàng di ko jàngale ba tax mu tabax li mu tabax ci ay daara li mu tabax ci ay dëkk li mu tabax ci ay doomu aadama xiir leen ci xam-xam daa di leen nag képp ku bëgg a jige sa boroom na nga takkook alquran te bul ko woon ginnaaw daa di leen ni fa man yurid qurba ila mawlaahu fal yaqra il qur'ana laa yansahu ku bëgg a jige yàlla foo tollu del jàng alquran daa di ni xiraatul kitaabi kanzi wa mafxari wa jaahi nee na moom jàng alquran moo di manga moo trésoram mooy koomam mooy darajaam mooy léppam kon nag xam ngeen ni alquran moom mooy téere bi nga xam ni wa man tamasaka bihi naja ku ci jàpp rek mucc ku ci jàpp rek loo yéetu danga ko am ci la jàpp
def ko noo xam ni gisuñu guñ ku ko def aaye bu nekk nga jël ko par araf def ci ab téere isib bu ne nga def ko maanaam saar wu ne nga def ko tàmbalee ko ci bàqara ba naasi gise guñ ku mel noonu li mu def alquran nag te gisuñu ku ko def moo tax alquran def ko nu mu deful kenn moo tax mu ne rafa anil qur'ana rafan xafada waaye man saahu taqaddumi fan xafada alquran moo ma yëkkati man cheikhul xadim yëkkati goo xam ni nag daf caa boole ku ma bañ da ngay gën a suufe waaye dootoo kawe bu mukk dëgg la kon sëñ Cheikh Mbacké su damay doon barkeelu rek waaye sëñ Modou su ma sañoon day continuer rek macha allah ñuy barkeelu ndax fi nga ko fekk am na solo lool macha allah tubarkalla macha allah imam Moustapha Cissé ma nga noonu gis nga fi mu dugg sëñ Modou dugg na fa am solo tey nag xam naa gars yi nan waajal 16h30 tey dañuy ubbi ligne bi ci 33 864 77 02 ñu ngi ci 16h10 des na 20 minutes bu ko defee ñu waajal ko rek c'est 33 864 77 02 sëñ Modou. waaw dégg nga li imam Moustapha Cissé wax. mu doy sëkk. bañ na ko ba indi na bayit yoo xam ne sax wax dëgg yàlla sëñ Tuubaa maanaam bayit yu riis la muy xiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni la dallahi zaati muy ay yoo xam ni sëñ bi li mu ci wax na ni xam-xam mel ci moom ak ni mu ko bëggee ni mu ko yittelee waaye wax téereb alxuraan bii nga xam ni moom la suñu borom jagleel ñu jullit yi ni mu ko ñoree woon doon loo xam ni sëriñ bi da koo bëggoon lool kanzil kitaab bi wala hadiisu wala adab laa jamaxu fiddatun wala jamu zahab nga xam ni sëriñ bi bari na yoo xam ni wax na ko lépp mi ngi ko jëmale ci alxuraan waaye mi ngi ko jëmale ci xam-xam ak hadis yi nga xam ni moom lañ solo jële ko ci mag ñu baax ñi kilifa yu baax yi nga xam ni ñooñu ko jottalil ba ñu mën cee jot muy yoo xam ni lépp dafa ñoroon sëriñ bi kon sëriñ bi xam-xam bokkoon na ci li nga xam ni gëmoon na ko di ko dundee waaye képp ku ko yaakaaroon ne digaloon na la na nga sàkku ji xam-xam ndax nag nit mënoo ànd ak ay nit jëme leen ci yàlla waaye te maanaam jafaloo leen jëme leen ci xam-xam kon sëriñ bi fonkoon na xam-xam fonkin woo xam ni bu mësaan gis sax ko xam-xam ñor sëriñ bi dalay ñor da nga koy ñor ci saa si ndax li tax nga koy ñor mooy gis gi mu gis ni yaa ngi dox jëm ci xam-xam tax na daana la woo yenn saa di la laaj ci xam-xam wala di la laaj ay masala ngir bëgg nga sawar xam nga ko toll ni Sëñ Tuubaa bu la woowee ba di la laaj ak di waxtaan yow ci xam-xam da nga naan bu ma fi jógee naarootiwaat leneen ngir sëriñ bi ginnaaw jox na ma yitte te xam naa ne xam-xam gii rek a tax mu jox ma kon naa dem joofu ji waat ci xam-xam moo tax Sëñ Modou loolu ci indilaat rek bala ñu ubbi ligne bi insha allah waaw jërëjëf sëñ Cheikh jërëjëf imam ci porte yu bari yoo xamante ne ubbi na ko mu duggal ci waxtaan wi ma nga noonu ndax sëriñ bee toll noonu ci sëriñ bee yaatu nga xam loolu lépp li mu wax lépp mi ngi delluwaat ci Sëñ Tuubaa ak xam-xam nga xam ne pas-pas bi amoon ci xam-xam ak yitte ji amoon ci xam-xam nga xam ne àgg na sa ba wax ni suñu borom jox na ma xam-xam yoo xamante ne nekkul ci ay téere ne sama dënd bi watt naa ci xam-xam yoo xam ne boo ko doon jeex ci ay téere nekku ci nga xam ne njëkk suñu borom da ko jox xam-xam boobu xam-xam bii di xam-xamu saahir da caa dem ba amu ca morom mu ne waxaytu xilman laa yura fil kutubi bal jaa anii mi man xamaa nii bégtu bi suñ borom tabaaraka wa taala sol na ci sama dënd bi xam-xam yoo xam ne amul benn téere booy ubbi fekk ko ci loolu bu ko waxee ñu war koo gëm ndax wax naa fi keroog atte boobu doxoon ci digganteem ak mooy atte dof boobu ba dof bi ni kii moo leen raw xam nga ban naa ko foo jànge mu ni daara ji ma doon jàngiti bi ma takkee sama saak di dem ci daara ji dem naa ba àgg dajewuma ku jóge ci daara ji ma ñëw ci daara ji toog jàng fa ba sama jàng noppi ca amul kenn ku ñëw ci daara ji fekk ma fa bi may ñibbi jaar naa weneen yoon di ñibbi dajewuma kenn ku jëm ci daara ji waaw kon kooku bu ne yàlla jox na ma lu mu joxul kenn ci xam-xam ñu war koo gëm te loolu ba nga ko waxee kenn weddu ko wallaay loolu mooy waaw loolu kenn weddu ko mooy daara yàlla suñu borom la waaw kay mi ngi noonu yàlla ma jàngal daal dina waxaytu xil man lam yakun fi sadri bi jaahi man jaahada yawmal badri maa la ko wax nee na ci daraja ka xare woon Badar muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi ci darajaam la ma suñu borom joxe xam-xam yoo xamante ne góor yàlla mënta muusa ko waane mukk ba of ko ci dëndam dëgg la xallamani llahu alimu mimma yasaau min ulum voilà nga xam ne sëñ Cheikh Mbacké sëñ Tuubaa bi mu ne bërëb jug xam nga lu mu gën a yittewoo mooy xencu yàlla rek nga xam ne sëriñ si mu doon jàpp ci mbécc sëriñ bu nekk mu ne yaa may orienté yu ma ci yàlla yëpp yàlla la bëggoon ndax moom na am yàlla rek ak fu mu ko mën di amee walam azal mun su xaqaltu taaliba mahrifatan billahi jalla taayiba nee na bi ma amee xel te yow benn bëgg-bëgg la am mooy seet yàlla dëgg la
moo tax sëriñ bu nekk ñuy dégg sëriñ Tuubaa jaar na ci sëriñ sàngam jaar na ci fréquenté na nangam xam-xam la bëggoon waaw rek naar yi daan jóge gànnaar ñëw fii di njëgg nga xam ne buñu masaa ñëw seen bagage yi ni indaale ak seen téere yi sëriñ Tuubaa day bàyyi ba naar yi dem seenu garan place seppi seen bagage sëriñ Tuubaa dem fa ah ca naare gànnaar yooyu sëriñ Tuubaa dem ca naare jaxasoo ak ñoom bu dikkee sëriñ Jóob Dagana nee na naare di jël ay xam-xam di ko joxe xam-xam day dajale lu bari bu ñëwee ci kër gi nag day xool li ca am njariñ mu jël li ca amul njariñ mu sànni ndeysaan ndeysaan nga xam ne nee na yi saa dañ ko jox loo xamante ni ay tagg yu nuy tagg nit la yi saa ñu way yoo xam ne yu nuy ŋàññi nit la yi saa sax ñuy xësal di wax ci ay jigéen xam yu amul Sëriñ Tuubaa benn njariñ waaye ciy teggin mu dajale yëpp rek waaw kay bu dajale yëpp nag li naan kuy wun matt waaw loo for rek andi waaw da ngay indi waaw rawat nag bu dee guddi nag loo for andi boo dikkee ba tàllam bi yi saa nga yëgiti matt mu woo ko ndeke genn mus boolo yooyu loo for rek andi xam nga Seex Ibra dañ ne kuy wut loo xamul fu mu ne waaw forom bu dugal fa sa loxo waaw maa la ko wax Sëñ Tuubaa nag booba bu ko naari joxee xam-xam nag bu ñëwee xool la ca am njëriñ mu jël ba bis naari xam nga naari yu temps bi mu jaxasoo ak ñoom naari ci boppam ñoo wax ni ku am yitte ngi nii barki Sëñ Tuubaa ñoo wax Sëñ Tuubaa ne ko yow gànnaar am nañ fa kilifa goo xamante ne boo àggee mu eggalale ci yàlla xam nga bu fekkoon Sëñ Tuubaa waaw kay yàlla rek la bëgg xam nga moo tax sëñ sax bu fekkoon Sëñ Tuubaa deful benn effort toog suñu borom may ko li ñu ne nu mu ko mën a amee dëgg la waaye nag yitti ji mu doon def nga xam ne fu mu dégg yàlla Sëñ Tuubaa dem na gànnaar ay yoon waxuma gànnaar gu siiw gi de sëñ Mandumbe xabbaan Sëñ Tuubaa daana ko yebal gànnaar mu dem naara di ko jox ay téere sëñ Mandumbe di ko sotti di ko indi Sëñ Tuubaa ca booba yoonu murit ngi soog a taxaw dëgg la kër sëñ Askamara ba muy dem la ko fa yóbbu mooy la ko eggale ci yàlla dongal moo ko fa yóbbu dëgg la sëñ Askamara xam ci moom mandarga moo xamante ni temps bu gàtt la jaxasoo moom Sëñ Tuubaa koo gis benn yoon xam ne ku baax la wallaay barki Sëñ Tuubaa loo ñàkk kañ loo soxor boo gisee Sëñ Tuubaa xam ne ku baax la wallaay ndax sëñ Askamara bi mu ko gisee mandarga yi mu jàngat ci Sëñ Tuubaa sëñ Maxtaar Mbay Kéré bi mu ñëwee kër sëñ Askamara dafa jàng bi mu demee ca tax tefesu Ndarga di xool lu ko yóbbu gànnaar ngir jàngi xam-xam xam nga sëñ As jëm na ko téye ba sonn sottiwul keroog bi mu ñëwaatee ni ko man damaa taxaw fii ci tefes gi am leer gu naaw ba tolloog sama nopp ni ma Ahmadu Ba ba wuy jiko sëñ Askamara na ko wax nga ku baax ni ko kooku dey xam naa mbiram xam naa mooy kan danaa la wax ci moom lu bari dëgg la de sëñ As ne ko ku bëgg yàlla ngi noonu ca ku ragal yàlla nga ku baax ngi noonu ci am xam-xam ni ko nag li nga bëgg ci yàlla bàggee am na ko sëñ Maxtaar keroog bi mu ñëwee magam ju ñu wax sëñ bëggul mbay sëñ bëggul moom lañ koy dàkkantere bi mu ñëwee di ko tàggu dana ko yaa fuus damaa yaakaaroon boo dellu si adduna bépp day def benn danga ko topp ci sa gannaaw ne ko nag la ak nga ci yàlla foo xamante ni waratoo fréquenté góor yàlla góor yàlla yi ñoo war a topp sa gannaaw waaye yow waratoo topp ci ginnaaw góor yàlla ne ko man mii di sa mag piliyaan bi ma soonu nii tëdd nii tàllal samay tànk mool yay bajantu ca tefesu gànnaar gi fii laa toll di leen seen ne ko yow nag seb gis war naa weesu fii léegi nag ci la ko tàggu ñëw ci Sëñ Tuubaa ndeysaan nga xam ne loolu li may wax mooy Sëñ Tuubaa ku mat sa jaxaso léegi naar gànnaar yi dañ ko wax ne ko gànnaar am nañ fa kilifa goo xamante ne bu àggee mu yëgale ci yàlla keroog bi Sëñ Tuubaa dégg kàddu goo xam nga nu mu defam aw xel la daw ñëw ci Maamor Anta Sali fa ata walidahu yastasinahu li lirtaxali ilayhim ñëw ci Maamor Anta Sali ne ko damaa bëgg dem gànnaar wuti yàlla Maamor Anta Sali ne ko bul dem fenn fa xaala lahu asseexu maa xaaloo fa xaala laa tafaal ijlis waqbil ala taxallumika yaatikal xayru fi mahallika ni ko toogal fii rek sëñ Maam Jóob Dagana ma ko wax ci ànnub satu mubarak Maamor Anta Sali ne ko toogal fii mboolem li suñu borom tàggat muy lu baax dana ñëw ci loxo xam-xam ni ko dana buubu fa mu nekk ñëw fii ci loxo moo tax Sëñ Tuubaa làq ci loo xamante ne sëñ Bay Jaxate nee na ko li nga yor cab xam-xam góor yàlla yëpp bu ku nekk yoroon masalam diine di ko laaj ñëw fekk la nga sonn ci taatu garab ku nekk di nga ko tontu ca doo dugg ci biir du xoolub téere law anna kulla halimin jaa yasaluhu fii majlisin wahidin han kulli masalati la xallamal kullu ma xat kaan yasaluhu bila kitaabin wala maylin ila jihati nee na ko góor yàlla yëpp la waxuma coomo yi di jàng masala yu ñu déggul góor yàlla yi borom kaala yi borom kaala yi nga xamante ne dañu kaalaw di jàngal yeneen boromi kaala boo soonoon fii ci taatu garab ku nekk andi masalam dina di la ko laaj nee na ko si loxom ndeyjoor bi nga soonu doo ko dindi fa nga soonu ngay tàllal kayit bi ku nekk nga tontu ko la nga koy tontu bu dem ca doo dugg ci mu nekk yëmu ci sax nee na ko waaye kenn gën a naw ci xam-xam ci réew mi yow Sëñ Tuubaa bu ñëwoon siyaar si la dugg sa kër gii li xam-xam bi bari bari buy génnaat du sore koy soog a dal ba siin wakam fatan si xulomin saara man si loxo am saa kamub taddi in min bàyyi basmalati nee na ko bàgg ca basmala borom xam-xam bi gën a siiw ci xam-xam bu ñëwoon fii soonu ci sa keppaar gi buy génnaat moo koy soog a dal ba siin ñooyam amul kenn koo ko weddil am na délégation boo yoo xamante ni dañuy wax ne am na naar yu jóge woon gànnaar wala fu man di jóge rek ñëw ci kër Sëñ Tuubaa gi ne ko Mbàkke dañ laa bëgg a nattu ci xam-xam bi ñu duggee nag yàlla daa dogal ñu yam ci càppaay culi lan ñam seemuri jaw pax
aw xaay cëpp kooku sëñ bi sultaanul xarifin maa la ko wax kooku nga xamante nee na ña xam yàlla ñëpp la buñ toogoon benn sées des nee na sées boobu man mi maa cooy toog ndax maay seen président góor yàlla la naare nag nee naa ko fi ngeen dal moo baaxul Sëñ Amadou Diaw Paxa la dal ca sëñ Cheikh Sëñ Amadou Diaw Paxa ni xam-xam bi toll sëñ Moussa Kanaan Ahmadou Diaw Paxa mi raw ci soodaan bin na fi wala xoti mbër la buy daan maa la ko wax Sëñ Amadou Diaw Paxa la ñëw fekk mu takk ndigam di lay kër sëñ Tuubaa gi mooy bale kër gi naare ñëw ni ko sëñ Tuubaa la ñuy seet Sëñ Amadou Diaw Paxa ni ko li ngeen koy doyee ñu ne ko ñun danoo dégg ñu ni yàlla sakkul ko ëpp xam-xam moo tax ñu bëgg ñëw jongante moom ci xam-xam Sëñ Amadou Diaw Paxa xool leen ba mu yàgg dina yéen naar yi danaa leen wax yéenay kan wax leen man mii wax leen sama jëmm ji man maay kan ba ngeen xam ma soog leen wax sëñ Tuubaa mooy kan te maa ngi nii di lay waaw kay tàkk ndiggam nag ni leen ki ngeen ni leen yéen ñii yéenee suuf si man mii maay jaww ji tiim naa leen ni suuf ni jaww ji téeme suuf si ni leen nag ka ngeen jëm mooy asamaan tiim na ku yàlla sàkk di taw sa kaw di tàng sa kaw doo ko sañ a bañ si Amadou Diop Paxa mi ni leen nag Amadou Diaw jawwun teel na leen wax xam nga aw bëy la koy waaw jawwun waaw Amadou Diaw jawwun wa say xooxo sama wala ardi tëxtal jaw laa fooxo sama man maay jaww ji yéene suuf si sëñ Tuubaa asamaan ku mu neex ku mu naqar dina la tim te mooy taw sa kaw waaw kay di tàng sa kaw ca doo ko sañ a bañ ni leen nag ana lu ngeen bëgg ñu ne ko même yow sax bala noo dem ci sëñ Tuubaa faaw ñu décoré la moom Sëñ Amadou Diaw waaw Sëñ Amadou Diaw xam ne leen may décoré ñu ne ko turu yàlla wi gaa yi yàlla yëpp yi wër di bañ a nelaw guddi di bañ a lekk bëccëg di daj ay coono di kurkuti ngir turu yàlla wi ñax ismullahi azam lan la bëgg a jox Sëñ Amadou Diaw xam ne doyuma ko dara xam ngeen lu may wër dem ñu ne ko looy wër mu ni jërëjëf sëñ Tuubaa aj nu mu toll mahabbatul abdul xadimi wér di wam wala daal si naa si xayru wér di nee na ko boo demee fa yàlla wér di ya fa daje la ñuy bari nee na boo xoolee bu ca gën a jege yàlla mooy jërëjëf sëñ Tuubaa aw bayit la de mahabbatul abdul xadimi wér di waxu moom wér di wi la daal yàlla xayru wér di mooy ngën ji wér di allahu akbar Sëñ Amadou Diaw Paxa ca kii wax li sëñ Seex du cuune kii wax li du jaahil boroom xam-xam la baatu sultaanu aarifin kay sëñ bi koo ko wax xam yemu ca sax sultaanu xaarifi wa mixre xatul xaarifiina nee na ko ñi naan te leer yàlla kopp bi ñi naan man mii may kopp bi man Amadou Diaw Paxa allahu akbar allahu moo wax sëñ Tuubaa lii nee na boo demee ci yàlla wér di woo fa gën a riis keroog naari danoo daanu jël jar na ko de ñu toppatoo naari ba seen xel dellu siwaat Sëñ Amadou Diaw Paxa ni man fàtte naa leen laaj di wér di woo lu muy joxe ñu ne ko barke mu ne soxlawu ma ko man jërëjëf sëñ Tuubaa moo ma jox barke mahabbatul abdul xadimi tuuti barakatu min barakatil mooti nee na ko jërëjëf sëñ Tuubaa ji may wax moo may li ma bëgg ca moo may jox barke te baa xam nga ne bi mu ñëw sëñ Tuubaa xam-xam moo ko fandi léegi Sëñ Amadou Diaw bi mu ñëw sëñ Tuubaa di lakk nañ ci xam-xam lu gur yàlla laqul day waxee nu rajo waaye am na barab bu mu jaar boo xamante ne ba mu tàggoog ñoom xamatul fu nu féete ñoom bi mu ñëwee fekk kay jàngal naxwu ci daara ji dañuy wax ne dana ko génneel sa taatu gaal taatu gaal mooy masala moo xamante ne njortu nga ni kenn xamu ko ku dul yow keroog kooku ba mu andee masala naxwu yi Sëñ Amadou Diaw Paxa di ko tontu keroog kooku day wax Sëñ Amadou Diaw Paxa bi mu koy tontu mi ngi ko tontoo ci làkk wi Seydina Ibrahima ak Ismaïla bi ñu tabax Kaaba gi làkk woon doon waxtaan ne te la ko tontu waaja ba mu xoolee bëylu la ca ñuul ak la ca bari dara xamu ko ci xamul dara ci bëylu léegi nag xam nga moom mi ngi tuddoon sultaan mi ngi tuddoon malikul nuhaat mooy grammaire maanaam ñi buuru noxaat yi maanaam ñi maîtriser grammaire ñi maîtriser naw nee na man mi may seen buur keroog kooku noonu Guèye la sant jàngalekat boobu Moussa Guèye la tudd moo doon jàngaleen sëñ diw nga xam ne keroog Sëñ Amadou Diaw Paxa bi mu ko tontee ci làkk wi Seydina Ibrahima ak Ismaïla bi ñu tabax Kaaba gi làkk woon doon waxtaane keroog ci loolu Sëñ Amadou Diaw Paxa tontu waajo xool mu ñuul mu bari xamu ca dara waajo ne ko nuttur mu ne ko sultaanu xaarifin mu ne ko nuttur mu ne ko malikul nuhaat mu ne ko wallu xaw yi na kooku moo ko dolli ne ko wallu xaw yi na mooy baari luxa yi maanaam mbind mu luxa amul ku ci man dara ku du yow yaay seen buur yow mu soog a départ na ñëw ci sëñ Tuubaa sëñ Sàmba yaa ngi dégg kaset bi muy nettali mooy bi mu naan sëñ Tuubaa ne ko ndongal li mu ne ko ñun de xam-xam de lan ca am ak kus néew nu mu ko waxee sax mu ne ko am xam-xam rek ca di ko bàkkoo sëñ Sàmba di ngeen dégg kaset boo xamante ni foofu la tax mu ne ko am xam-xam bari xam-xam rek ca di ko bàkkoo moom la wax sëñ Tuubaa waaw Sëñ Amadou Diaw Paxa ndax boo xool kaset ba diglu naa kaset ba ko jiitu sëñ Tuubaa ne ko ñun de leen xam ak kus néew dañ siiw mën koo jëfe nee na ma ne tott toll ni Moussa Sànq lañ laa ilaaha illallaah ni la ko sëñ Sàmba di wax ne sëñ Tuubaa dugg ci biir waano génne am mbàjj génne ay téere nee na jataay ba lu toll juróom fukki borom xam-xam ña nga fa Sëñ Amadou Diaw Paxa nee na sëñ Tuubaa ubbi téere bu nee na may yuqamte ko di yër waaye lu xaj-xaj lu toll ne ngañ xaw ma ko ci nee na dara lu ma ci xam gisuma ko nee na téere bi sëñ Tuubaa génne woon nee na benn baat boo xamante ne xam naa ko ci téere ba ca booba xam-xam moo ko andi ci kër sëñ Tuubaa gi laq ci xam-xam lu dul jeex laq ci xam-xam lu góor yàlla laqul
léegi sëñ Cheikh bu ñëwoon fekk sëñ Tuubaa ñàkk mat li mu doon Cheikh Mouride Diop paxa kon bu dëgg la de. waaye xam-xam bi man de am na ko ñox sëñ Tafsir Moussa Dramé bu Touba Pakacaar sëñ Tafsir Moussa Dramé waaw suba moom laa war a waxtaane Bichri TV insha allah sëñ Tafsir moomu ba turu Tafsir ba xam nga lu koy dem maa ngi koy bëgg bi mu ñëwee sëñ Tuubaa indaal turu Tafsir sëñ Tuubaa dana ko Tafsir gi lu ko war a mën ko mbàkk man alxuraan rek keroog sëñ Tuubaa faatihatul kitaab la ko Tafsir ru sëñ Tafsir mënu ko firi du ko mën da koo firi sëñ Tuubaa ne ko ndongal sa dégg gàtt na da jaaraat ci moo jaaraat sëñ Tuubaa ne ko gën naa gàtt mu ne ko jaaraat ci mu jaaraat ci yoonu ñetteel sëñ Tuubaa ne ko ndongal di sa àlluwa gàtt na lool am na ci yoo xamante ne du wax rajo waaye ponk lii ñëw ci sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa amul melokaan wuy ñëw ca doo fekk sëb cër barki si Ahmadou Bamba sëñ Mamadou Gueye jamooy moo tax bi wax sëñ Tuubaa naa ko nafaxta jiilaka dunyaahum wa aaxiratan jaddata diinan bilaa sayfin wala sumari sëñ Omar Diop Mbàkke Bawol bi mu jox sëñ Tuubaa boppam sëñ Tuubaa dana ko xaaral ma laaj ko saa borom laa ilaaha illallaah ca nag ma ngi ko fekk kër baayam mu yor daan di jàngale tund wépp bootu ci gannaaw mu di leen tuddal doom di leen julleel ay néew di leen gàggante ci masala yi diine keroog bi sëñ Tuubaa ñëwee ci daara ji dañuy wax ndax sëñ Omar Diop danaa wax ni yor naa ndab la xamante ni ku ma ko dëpp nga rëpp ci suuf danaa xam ne attanoom na keroog bi sëñ Tuubaa ñëwee daa xam ne kii moo ko jàggiruur kii mooy borom jamono keroog sëñ Tuubaa dana ko xaaral ma laaj ko saa borom ñaari jéggu la sëñ Tuubaa jéggu dal dina allahu akbar julli ñaar raaka ne ko suñu borom nee nangul naa la ko bi mu ñëw sëñ Tuubaa ñaar fukki at ak juróom la am wala ñaar fukki at ak juróom-ñaar moom maam Sëriñ Fall ñoo bokk at mun feeñ jamono ñaar fukki at ak juróom-ñaar booba moom la wala ñaar fukki at ak juróom bokk sëñ Tuubaa defar ko defar goo xamante ni daanaka defar góor yàlla mënu ko weesu ca bopp sëñ Cheikh sëñ Tuubaa la kenn xamul lu mu doon waaye gis nga ñi ufoon ca keppaar sëñ Tuubaa ku ci nekk mën nga tukkal jamono ku ci nekk Sëñ Mudu Faa Jamañ nga xam moom siyaar si képp ak xool si dong moo ko andi woon ci kër sëñ Tuubaa bi mu ñëw ñu ne ko ñun moom la sëñ Tuubaa daa naa ko ma cuuj ma tas la takaar wala ma cuuj la nga xam ne xam-xam bi mu andi woon sëñ Tuubaa nga xam ne moom daa loolu ñaa ñëw siyaar si dong ko fi andi woon waaye li neex mooy Mbàkke tas ma takkaat waaw tas ma takkaat ma loolu nag sëñ Bay Mbàkke sëñ bi xoolal mag ñi ni daan baagantee ci kër sëñ Tuubaa gi barki sëñ Tuubaa Mbay Mbàkke yaa ngi tudd ku jàmbar ku mën a waxtaan mag ñi Mbay Mbàkke ña nga xam nga daa xorom moom naan ma jamono jii day képp ku la ne ma tas la takkaat la ah déedéet mukk foo koy ku la tas daxaa dan lay robi rek waaye xooy ku la daa yow xam nga sama téléphone bi moo jox nga tas di ko defar waaye man sëñ bi baagante gi mag ñi daan baagante ci keppaaru sëñ Tuubaa di dugg ko génn maa fi masaarixi ardun aw maxaari buha ba dan na bi misluhoo yaa jaahilan sorifi sëñ Bay Jaxate nee na ko penku bi ak saw bi ginnaaw bi rasulullahi wéyee ku mel ne sëñ Tuubaa yow suñu borom sàkku law maa fi masaarixi ardun aw maxaari buha ba dan na bi misluhoo yaa jaahilan sorifi moo tax keroog moo wax ne sëñ Bay Jaxate dani ca wolofal ba sëriñ bi sa digg ak yàlla raw na xel ak xalam sa digg ak yàlla raw na xel ak xalam te raw njort man seenu diggante damaa ëlëm ñi xam yàlla ak mboolem ñi am yàlla yaay ci raw sëñ bi xoolal ñaari terme yooyu ñi xam yàlla ak mboolem ñi am yàlla yaay ci raw sëriñ cëpp am ndam waaye yaa ëpp ñëpp ndam sëriñ ci ba ñuy waalante càng ga yaa ko jam ba ñuy jiite kay dàqee ka daw jël nga ndam ba dem ba gaa yi xëccoo la fa yàlla sëñ Bay Jaxate ne na ko yow jël nga cirub yàlla ba dem toogi bàyyi gaa yi ñuy mare boola xëcc sëriñ ci ba ñuy waalante càng ga yaa ko jam ba ñuy jiite kay dàqee ka daw jël nga ndam ba dem dangaa teggi tuur ak ndam ba far tuuru kaw nga jël ku toppul ci yow mi dootul am ndam du am xorom nee na ko tuur ak ndam maanaam jiitu ak ndam da nga koo teggi ci suuf ba na dem ca kaw ña ca kaw sax yaa leen gañ dangaa teggi tuur ak ndam ba far tuuru kaw nga jël ku toppul ci yow mi dootul am ndam du am xorom ku toppul ci yow ñaari moom du ko am moom du gañe mukk ca du am xorom bu mooy baax a kay bon man mi maa ngi topp man ci yow di seenu yu ngëneel ak tabak yërmande ngërëm ku baaxul te ànd ak waaju baaxit di seenu lëf ku lu ci ab dërëm ku lew ay junni nga topp ca gannaam suñ bi xaa nga war caa seenub dërëm waaw nee na ko yow ñun boo mënta am dara am ci dërëm waaw sëñ Moussa Ka ni koo xamante ni mënoo fettal mënoo jam fekkal ku mën a jam nga ànd ak moom bu fekkee mënoo bëri àndal ak waa ji mbër mi saa bu daana ñu ni seen mbër ma daan nga mën a yuuxoo ku dul mbërit war rëbbik war koo yoroon lonkam ga ku dul mbërit war a farag làngam ga boo dul mbër faral làng gi ku dul rëbbit war ko yoroon lonkam ga bu fekkee mënoo rëbb moom yoroon lonk gi rek bu wettee ñaari doomi màngo moom xanaa genn waa koy lekk moom mag ñii nag ñoo ferakante sëñ Tuubaa ñu ay mag ñoo xamante ne koo ci tudd ba nga yëm ko nga tuddaat kenn mu gën laa yëm sëñ Dame Abdourahmane Lo nga xam ne sëñ Moussa Ka ne ku juddi ci Mbàkke moo la xamal boromam xoolal xam yoroon daan naafila kaamil alxuraan lu toll 52 ans mu di ko naafila kaamil alxuraan par ñaar rakka
nga xam daa ba mu yàgg dal dani bu leen ma yéem leen sëñ Tuubaa juróom fukki at ak ñaar muy naafila kaamilu alxuraan bi nga xam ne amul benn yoon bu nga ko bàyyi moom sëñ Dame sëñ Maxtaar Mbay Kéré mii ma la tuddal daanaka ay at yu bari kaamilu alxuraan bi noonu safinatul amaan bi waaw kere bi mu ñëwee ci keppaaru sëñ Tuubaa sayu seleen la ko wutloo sayu sel bi mu ne wërañ di dem waaw sëñ Tuubaa dana góor yàlla ngi nii joo xamante ne amul kenn ku ko sañ a liggéeyloo ci kaw suuf ku dul man Maxtaar Mbay Kéré waaw ku dul man Seysa Jenn moom bi mu ñëwee ci kër sëñ Tuubaa gi day wax ne jumtukaay ba mu yoroon di liggéey sëñ Tuubaa daa yónnee sëñ Omar Anta Nguna Gay ne ko dama nga woo ko mu ñëw Seysa bi mu nar a gàntal sëñ Tuubaa dana ko xëccool ak moom ëllëri bi même boo ko mën a damm nga damm ko sëñ Tuubaa ne ko gis nga waar woo mu bëgg a bay lépp boo ko eggalee góor yàlla dootu fi am dara sëñ bi kooku sëñ bi moo tax cër bu suñu borom masa teg sëñ Tuubaa moo ko gañe bàyyi moo biliñ bi rek sëñ Cheikh fi ne nii gars yi tàng nañ te man tàng naa jër man xam nga moo tàngee moom du ma bëgg wax ji àgg ndax damay bañ a yàq waaye daal cër bu yàlla masa teg sëñ Tuubaa ko gañe moom loolu la yàlla dogal loolu lii la yàlla dogal moom xam lii la yàlla dogal 33 864 77 02 xam naa ni fi ne nii moom tàng nga tàng naa waaye ñoo ngi ñaan yàlla daal mu fayal nu sëñ Tuubaa jar na ko de mat na ko de jëlal kooku asalaamaaleykum sëñ Modou Mbakke Baye Bara alhamdulilah jërëjëf bay baara tàng nga sëñ Tuubaa am na fay alhamdulilah amin ci wak sëñ Tuubaa xol yëpp sedd na tabarkalla alhamdulilahi rabbil alamin moom li woon buñ fi jógee da ngeen di war fi ñëw par kenn waay ah waaye Cheikh yëpp yu day na war de kéemaan la de tabarkalla jërëjëf waaw Cheikh Mbàkke yow numéro bi da nga ko teel a indi de fa nga ko ajoon da nga ko war a teel a da nga ko teel a aji de man kee damaa ñëw fekk ko fi rek daa mel ni boo xam naa daa am luñ ciy defaraat dañ koy defaraat dañ koy defaraat waaye nañ ko indi rek dégg nga danañ ko indi bu soobee yàlla ngeen ko indi parce que moo gën a wér waaw alhamdulilah ku wootee jàpp ci moo xam ne jàpp nga ci waaye gisañ bi yëf yi dafa doy waar dëgg la dana war na moom dana war na nañu ciy woote boo ko bàyyi wa bu soobee yàlla léegi ñëpp di ci woote waaw dëgg inshallah maa la ko wax de dëgg la de rajo yi caaxaan yi sax moom la ñuy def la moom lay def dëgg la dëgg la te bii liggéeyal sëñ Tuubaa la waaw bii liggéey sëñ Tuubaa waaw dëgg yàlla gars yi fi mu ne li ñuy dégg fii duñu ko dégg fenn déedéet mu dëgg yàlla waaw kon nag xam nga ni moom boo ko ajo nit dañ ko aji de waaw maa la ko wax man de maa ngi doon fas yéene bis bu yàlla sàkk rek may la salaamaaleykum ndeysaan ndeysaan yaa ngi koy def waaw yaa ngi ko doon def de ndeysaan moom kay tubaarkalla baax na jërë ngeen jëf jërëjëf Baye Bara jërëjëf na leen yàlla fay amin ci wak sëñ Tuubaa amin ndeysaan Baye Bara Fall moom xam nga day àllu moom day dem Baye Bara murit la yàlla na ko yàlla fayal amiin toog sëñ Baye Bara daa baax imaam jëlal kooku salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah waaw ko kan la sëñ Male sëñ ndongoli Baye Fall Dieng gëj nañ li dégg ñu ngi lay siyaar bu baax na mu nañ la ñu leen di ziar baax alhamdulilah bismillah naka ñu sant yàlla baax kay waxtaan wi yaa ngi ko doon déglu waaw ñun kay dañoo dégg lool sëñ Modou di daa tàng tey moom daa daanu lool wala imam kay man ko wala imam kay maanaam sëñ Modou Mbakke barke sëñ Tuubaa yow moom am yow guddal fan lool daal amin ci wak sëñ Tuubaa amin ci wak sëñ Tuubaa amiin barke sëriñ Tuubaa kontaan nañ lool alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilah ndaxte maanaam ñun dañoo amul lenn lu dul sëriñ Tuubaa dëgg la wallaahi dëgg la te amul lenn loo xam ne yàlla mën na koo wàcce fii lu gën a kawe sëriñ Tuubaa dëgg la dëgg la te ñun bëgguñu lenn lu dul sëriñ Tuubaa kay yaakaaruñ kenn ku dul sëriñ Tuubaa ndeysaan ndeysaan kon maanaam sëriñ Tuubaa tey maanaam li nga xam ne bind na ko mu nëbbu sax maanaam moo ëpp foofu li nga xam ne feeñ na dëgg la te sëñ Modou maanaam wonati nga sëriñ Tuubaa loo xam ne alhamdulilah barke sëriñ Tuubaa képp koo xam ne dégg na lii doon koo xam ne bañoon na sëriñ Tuubaa sax maanaam kontaan na ci wallaahi dëgg la dëgg la ndaxte ñun maanaam nii la ñu bëgg ñun dañoo bëgg loo xam ne maanaam koo xam ne maanaam bu waxee ci sëriñ Tuubaa rek maanaam képp ku ko dégg doon koo xam ne da nga doon dégg ak Serigne Touba wala da nga bañoon Serigne Touba rek maanaam boo ko déggee sa xel ak sa xol yëpp day bëggaat Serigne Touba wallaahi dëgg la dëgg la Serigne Touba dëgg la kontaan nañ lool dëgg la ndeysaan ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér lool si Modou amin ci wak sëñ Tuubaa amin ci wak sëñ Tuubaa amin ñu bokk si Cheikh moom ñu ngi koy ñaanal jàmm jërëjëf maa ngi lay ziar si Cheikh ñu ngi lay ziar baax amiin macha allah
di la ñaanal jàmm yow tamit. alhamdulilah. waaye yaa imam nag numéro bi dama koo perte xam naa bu ma ko mënee amaat rek incha allah. waaw. waaw bu soobee yàlla. waaw mën nga def 77 rek. waaw 77. 393. 393. 48 34. 393. 48. 48. 34 waaw 34. 48 34. 48 34. 48 34. waaw incha allah. incha allah dinañ déggante ba yàlla. jërëjëf dégg nañ bu baax a baax a baax. jërëjëf na yàlla kontaan. jërë ngeen jëf. jërëjëf. jërëjëf. ayca mi ngi noonu 33 864 77 02 ku ko def rek di nga mën a ànd ak ñun mu mel ni am na keneen ku tàmbalaat sëñ Modou. sëñ Modou. asalaamaaleykum. asalaamaaleykum. aleykum salaam. sëñ Modou ñu ngi lay ziar. Mbàkke fii la pelam la kooku nooy fooy woote. Ñanga Mbay. soxna ñanga maa ngi siyaar bu baax. macha allah. soxna ñanga sëriñub sëñ Cheikh Seck Cheikh moom yaay sëriñam moom. ñu ngi la siyaar bu baax alhamdulilah kay. nangu naa ne ko maa ngi leen di ziar bu baax yéenay sama sëriñ macha allah. jërëjëf alhamdulilah nee def ak coono. bu baax a baax. jërëjëf alhamdulilah. di leen ñaanal jàmm. amiin toog sëñ Tuubaa. amiin yaa rabbi. sëñ Tuubaa mi am fay yàlla ñu yàlla fay ci bari. amiin toog sëñ Tuubaa amiin toog sëñ Tuubaa. kontaan nañ bu baax imaam wax ci rafet. jërëjëf jërëjëf. yàlla na yàlla def jàmm. amiin toog sëñ Tuubaa amiin amiin. yaa rabbi amiin. jërë ngeen jëf. jërëjëf soxna ñanga jërëjëf ana gone baa ñu jàmm. waaw macha allah ñu ci jàmm. alhamdulilah nuyul ma ñëpp rek incha allah. incha allah ayca ma nga noonu jërëjëf soxna ñanga mbay. soxna ñama mbay diwaan fan di sëriñub sëñ Cheikh Seck. fan la dëkkee cité millionnaire. ñu ngi koy siyaare xam am nay million sant bi de doy waar mbay bi de moom. ñanga mbaa am nay million quartier boobu man damaa war millionnaire moom waaye moo fa dëkkoon dañ may tuumal rek. da nga naan yow de moom mënoo fa dëkk ndax amul waaw yoroo dara cité 100 francs bu amoon fi moom maa ngi yow moom. c'était càgg so allo asalaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waa jëwriñ na ngeen def. Cheikh Moustapha Cissé. waaw kooku kan la sëñ Babacar Xuma. Mbaye Xuma waaw maa ngi. siyaare borom Malika sëtub Serigne Mbaye Jaxate. waaw sëñ Babacar maa ngi lay siyaare bu waaw baax maa ngi leen di siyaar bu baax waaye. jërëjëf ku dee taalu bi sëñ Mbaye Jaxate la. yéen déet yéen da ngeen a laal sama rabu sama rabu ndëpp de. ñoo wallaahi. maa ngi siyaar sama kilifa gi génn sànq rek suñ Baara Mbodj. sëñ Baara Mbodj waaw Baye Baara Fall. dafa nekkoon kenn ci nun maag suñ baaraloo yàlla yërëm baaraloo. amiin amiin. waaw maanaam tant bu ko mosoo roonu rek bu ñu jegee ñaareel fal nañu fanaan. ndeysaan waaw ndax suñ baara moom yaakaar naa mos naa nekk Malika yàgg na fi daana ma wax ni ma Mamadou Laye Ndiir. ñoom ñoo daan ànd Mamadou Laye Ndiir mooy wala fa Laye Ndiir bari moo ko defar. ñu ngi siyaar doomam jooju itam ak sëñ Cheikh moomu. ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax bi set maa ngi leen di déglu. dégg nañu lool ci waxtaan yal na yàlla sàmm leen. amiin amiin amiin. yal na yàlla aar leen ci barke borom Tuubaa. amiin amiin. dégg nañu lool xam naa la suñu bay jaxate waxoon rek ay ñaan. waaw. mu dal na ñun ñëpp waameewu dërëm yal na ñuy dooteek a xitti yal na ñuy waameewu dërëm yal na ñuy dooteek a xitti ci nun ci lépp saa bañu naa xaalis bi ndax du séwét yal na ko yàlla def. amiin amiin. jërëjëf kontaan naa baax a baax. doyaluñu de. macha allah sëñ Mbaye moom ku yàlla may la. ci sëñ Mbaye ci sëñ Mbaye ab sëtam la. waaye ku bari lu mu mokkal ci ooy sëñ Mbaye Jaxate. dina fi mës a ñëw ku mën a ñaan moo ñaanoon sëriñ bi kii seralub xol yàlla na fab sunu xol seral te fab seen xol yéen ne leen amin te yàlla na faj seen lor ak seen aajo bu yor tey saytu nag seen mbir te ngeen wax amin amin kon sëñ Mbaye ku mën a ñaan la. ay ci ko 33 864 77 02 ndeysaan ñoo ngi siyaara bu baax mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu ñëpp imam daa mel ni mi ngi ci téléphone bi bu ko defee 33 864 77 02 ku ko def di nga mën a ànd ak ñun rek ñoo ngi siyaara bu baax a baax mboolem ñi ñuy topp ci Facebook bi sëñ Babacar Diop Babacar Ndiaye wala Babacar Diop moom xam naa ko bu baax moom daa manqué maa ngi koy siyaara bu baax mi ngi wax ni nañ yokk volume bi wala niveau bi sëñ Modou Diané ñoo ngi lay siyaara bu baax ci am di siyaara bu baax ñi nga xam ne tam ñoo àndoon ak man ci kii bi ñoo ngi leen siyaara bu baax ay ci 33 864 77 02 waaye sëñ Modou maa ngi ñaawlu tam waaw ñi nga xam ni fan yi dañuy commencé di wax ci kilifa diine yi loo xam ni jaaduwul. xam nga luñ naan jëlal ko ba noppi. salaamaaleykum. maaleykum salaam. yaaram ñu ngi siyaare bu baax.
waaw jërëjëf Serigne Touba ni yaay. mat na ko jërëjëf Serigne Touba. mat na ko yaay xol yi feex nañ bu baax a baax. alhamdulilah alhamdulilah rabbil alamin kontaan nañ de kontaan nañ de. ndeysaan jërëjëf moom ay ndaw lañ de mais macha allah. jërëjëf alhamdulilah ndeysaan chaque jour. ndeysaan jërëjëf borom jërëjëf mat na ko wallaahi ay mat na xale ko lañ de man am naa 25 ans waaye. ndeysaan macha allah waaw man saa su ma xëyee suba ngoon moom laay déglu. mat na ko loolu de mat na ko nekk ci oto yi ñëpp baa leen xel bu baax. ndeysaan ndeysaan jërëjëf kontaan nañ waxtaan bi am na solo bu baax a waaw baax. tur wi noo tudd waxtaan bi man Cheikh laa tudd. sëñ Cheikh waaw sëñ Cheikh waaw ndeysaan jërëjëf waay sama turando waxtaan am na solo bu jërëjëf. baax a baax sama yaay sax moom jaago la mais moom ci taalam pro Serigne Touba la ko teg ndeysaan ndeysaan moom waaw sëñ bi moom boole ko kenn moom xamal sëñ bi sax ndeysaan ay waay ndeysaan muy ndaw ak muy képp ku mën a bàyyi xel rek bàyyi xel xam ne àdduna bi jeex na ba pare dëgg la wallaay dëgg rek fi nekk keneen dëgg la ndeysaan waay sa yaay baax na waay solo bu baax a baax ndeysaan jërëjëf parce que émission yi léegi kenn xamatu dëgg la wallaay dëgg la sëñ Cheikh dëgg la xale moom boo koy jàngal loo xam ne day màggal waaw dëgg la waaw surtout loolu dëgg la dëgg la jàngal ñu ay ndaw lañ mais les problèmes mooy mag ñi mooy léegi mag ñi duñu conseillé xale yi da ngay gis ay xale comme man fi ma déggee ay grand da ngay gis ay xale yu ndaw ay 1 heure du matin 2 heures waaw conseillé rek xale moom boo koy conseillé rek waaw day ànd ak yow si loolu barki borom Tuuba dëgg la wallaay dëgg la jërëjëf dëgg la sëñ Cheikh jërëjëf jërëjëf macha allah jërëjëf dégg jërëjëf nga wax nee na yaayam du jullit waaye daa jël photo sëñ Tuubaa bu mag def ca saal ba yàlla na ko suñu borom tàggat ba mu dugg ci diine lislaam amiin barki sëñ Tuubaa ci barkeb sëñ Tuubaa yàlla mën na ko yàlla bëgg na ko amuk fay nag waaw walaay waaw bëgg na ku mat a bëgg sëñ Tuubaa am nañ waaw sëñ Tuubaa bëgg na kooku moom bëgg na ko amuk fay ci bëgg na ku mat a bëgg ala ko wax te sëñ bi nag damay wax ne mooy tànnal boppam waaw bëgg sëñ Tuubaa sëñ Cheikh ak njëg du ko maye liggéeyam day sax du ko maye dëgg la sëñ Tuubaa lay soob mu tànn isaa yooyu ni mu neexee ci sab xol nii da ngay toog di xalaat ni waaw ki bëggul sëñ Tuubaa moom kon xanaa moom bu fekkee nii lay mittee ci moom am na jafe-jafe am na jafe-jafe yu waaw jëlal kii bisimilah salaamaaleykum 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 ayca na ko defaat 33 864 77 02 33 864 77 02 bu ko defee rek dina mën a ànd ak ñun yaa ngi doon laaj lu am solo nag waaw dafa am lu ma gis ñaari fan yi ñoo xam ni ndeysaan maa ngi siyaare doomi sëñ Musaa Ka ji sa waa ji sëñ Abdou Lahad Ka def na ci vidéo sax gis naa sëñ Abdou Lahad Ka doomi sëñ Mudu Kabir waaw mu sëñ Musaa Ka waaw koo xam ni dafa laal pas-pasu wolof sunu mbokk tijaan yi ak waaw dégg naa ko te sëñ Moodu Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xam ñun ñoo bokk lépp dëgg la kon nañuy respecté kilifa yi jox leen cër bi leen sunu borom jox sëñ Cheikh baa xam nga ne kooku doon tontu sëñ Maxtaar Kebe moom waaw daa boole ñaar mooy daa xamul ca ràññewul waaw sëñ Musaa Ka dafa waxoon xamal ta ràññee waaw xam ak ràññee la dee fi jubóog aw nit ku ràññewul ak ku yàq ñoo yemi mbir dëgg la xam nga nit ki mën ngaa défendre li ngay défendre sa déet moom sax daa défendrewul dara ndax li tax mooy doon waaw xam nga loolu mu wax naan li wax ci wolof loolu sëñ Musaa Ka boo delloo ci ay mbindam waaw da nga fekk lu wax yaa tax ñu tekk noonu wolof waaw yaa tax ñu nangam noonu wolof ca nag wolofal day lu riis loo xamante ne yemut ak leneen dafa am solo sëñ Maxtaar Kebe ni mu doon waxee kay na mu ko doon tontoo daa bokkul ndax kii ci xam-xam la doon wax ca kee tontu ko ci xam-xam ndax dana Alaaji Malik góor yàlla gu toll ni Alaaji Malik sëñ bi wax gone gu ndaw man koo xam saa wolof kooku loo ko def saa wolof xamul wolof dëgg la de mayee fi gaañ yi bañ a diglu wolofal ba nga xam ne yàlla buur bi mooy ki wolofal ngir wolofal mooy wolli tooli xol yi mooy yokku ngëmi faf di wubbi xel yi waaw moo sàkk ñay làkk di làkk soosi ak tukkulóor ak pëli ak mojosi waaw pëli nga naa mbii mi wolof ne dama ne te yàlla xam ne seen wax fu ñu mën a ne wax dëgg yàlla pëli nga naa mujj wolof ne baax na te ko jox bur yàlla xam ne wax na waaw léegi wolofal day lu riis loo xamante ni daanaka boo diggee wax nit waxee ca sax xam nga isa sax man danaa dugg ci jumtukaay bi gis ñu wax benn baat ñu jël baat bi di ko ñaawal ca fekk wolof moo riis dëgg la xoolal sëñ Bay Jaxate ci exemple baat bi muy tudd xoolal bi fi mu naan yàllaa ngi yor lépp lu jaamam di bëgg ko wut moo dàqa fab loolee dal ko jox ci saasa mu yor lottul ci lëf waaw mooy lu tuuti dëgg la mooy yàlla lottul ci dara lottul ci lëf wante mboolem lépp luy xale am sàkkal na koy saakee waxtoog sabab yu ko jur dëgg la am na feneen fooy wax ne bul bëgg lëf lu ko sóobul bëgg loolu du mbir ku bëgg lëf lu ko sóobul ñàkk ndam mu siyaar walaay ndeysaan nga xam ne ñoom daanaka ñàkk dégg wolof ak ñàkk jëfandikoo sonow làkk daanaka mooy tax da ngay gis koo xamante ni sëñ bi mën naa ni alliwum soriwul xamul sax lu bari moom daal man li may défendre xam nga mooy lan nit moom lu la neex mën nga ko wax waaye na nga bàyyi pas-pasu jàmbur pas-pas dafa fort dëgg la waaye gis nga sëñ Modou nit amut lu dul ngëm-ngëm xam nga lu alxuraan wax yéefar yi bu leen ŋàññi seen yàlla ndax bu leen ŋàññee seen yàlla ñu ŋàññ yàlla rek dëgg la
wala tasubbu lasina yad'una min dunillahi fa yasubbullaha adwan bi xayri hilmin ku gëmul yàlla sax boo ko ŋàññalee la mu gëm moom mu ŋàññi sa yàlla wala mu ŋàññi sa léegi nag nit ki la mu gëm na nga ko waggaral te yàlla tax yow li nga gëm nga nekk ca waaye bul ni li ma gëm rek mooy dëgg la ca des du dëgg te fekk yàllaa sàkk lépp te nag bu fekkoon sax dañ koy waxee ci barab boo xamante ne daanaka ñoom waaye ci public lañ koy wax waaw ma ngoog nga toog ci télé da daal ci kaw góor yàlla goo xamante ne sëñ Maxtaar Kebe moom daa mel moo daan jotli Alaaji Abdu sëñ bi sëñ bi kooku boo ko digloo rek kontaan barke sëñ Tuubaa imam laa ilaaha yow sëñ Cheikh kooku li ci gën a yéeme sëñ Ablaye mi ngi jërëjëf moom ñu ngi siyaar wax loolu sëñ Maxtaar moom li tax boo ko diglu buy jotlee Alaaji Abdu yàlla xam ne da ngay bég goo xamante ne sëñ bi ku dégg alxuraan ci dégg hadiis nga xam ne Alaaji Abdu buy wax bu waxee arab mu wax waaw kay bu waxee arab loolu xoolal jataay bi mu amoon ak sëñ Moustapha Saliou yàlla na ko suñu borom doolu yërmandeeg leer ñoom ñaar nga xam ne moom buy jottali kàddu yi sëñ bi da ngay bég goo xam ne sëñ bi da ngay xam ne kii nag moo war a jottali bokkut ak koo xam da ngay jot ma wax aaya ba xam moom daal am na aaya bu mu wax nee na mi ngi ci kaamil bi déet loolu dalu ko bu yemoon sax di wax aaya bi waaye moom du wax sax aaya bi hadis bu Alaaji Abdu wax waaw kay maanaam lay wax sëñ bi kooku como dana dal ci kawam déedéet kooku kenn waru ko secrétaire particulier bu sëñ ma nga noonu ba léegi nii daanaka sëñ Maodo si mii fi nekk nga xam daanaka du tàggoo moom dëgg la waaye gis xalifa bi di ko xalifa bi sëñ Bay Si Mansour yàlla na fi yàgg di ko jox ko pro muy wax ak mbooloo yi sëñ bi kooku kuy dal ci kawam sëñ Moodu ku yàlla teral boo ko bëggee toroxal yaay torox ci suuf nga jëm waaw léegi loolu koy waxaale su ko ñii ñun yàlla jox yàlla moo leen teral nañ leen teral teraanga ji leen suñu borom jox te mbiru àdduna yi ñu bàyyi koo jëndee sunu loo xam ne dañuy jural ëllëg yowmal xiyaam ay nattu képp koo xam ne àdduna bii li sëñ Tuubaa wax ci kun kaati man dëgg la de laa tastari dunya waaw bi uxraa yaa fatan moom salaire gii da nga ko bëgg jëndee ak lëndëm bu ëllëgee di nga ko rëccu de xam nga dama lay wax maam Alaaji Malick yéen chaque jour ngeen wax fi mbindam chaque jour ngeen wax ni bokk na ci ñi nga xam ne xam-xam moom ci réew mi wala ci àdduna waaw amul ku ko fi ëpp de Alaaji Malick de Alaaji Malick amul ku ko raw de kenn raw ko Alaaji Malick góor yàlla pire Alaaji Malick billahi kenn raw ko sëñ bi ku mel noonu dafa mat a waggar ndax day koo xam ni sëñ Tuubaa dani patrimoine Sénégal la bu may tànnob xarit waaw xarit bi ma teg ci kaw xarit yi mooy Alaaji Malick ma nga noonu wa ma taxastu xalilan waaw kuntu arifoo illaa jaxaltu ko fawxal kulli bi rota bi ma nga noonu amul xarit bu may gënal moo ko sëñ Tuubaa daa doon bindate ay leetar sëñ Tuubaa di bindub leetar di koo jox Alaaji Malick di koo delloo léegi nag xam nga daa am benn waay joo xam démb dama ci tàng lool di ci wax mu ne ama sëñ bi yow murit nga war ngaa kii ma ne ko déedéet yow kon xamoo ma ne ko gis nga bul ni murit laa rek laal nañ fee naa noppi di xaar ñu laal sama bés ma ne ko ki ñu laal day jullit dëgg la di kilifa ci réew mii dëgg la di koo xam ni maanaam ni mu toll ci àdduna di borom xam-xam di koo xam ni kenn waru koo laal ñu koy seet waaw maanaam fi ne nii tarixa yëpp a waroon jóg ñu dem marche wax ni kii du ku nuy laal den mooy dëgg sax mooy dëgg mooy xam nga yii sax daanaka da ngay xalaat ni waa man est-ce que léegi tarixa yi bëgg na ko def ñii jàpp ni ñoo gëm yàlla ñii gëmunu yàlla ndax da ngay gis koo xamante ne sëñ bi day dal ci kaw ponkal mu tane Alaaji Malick waaw sëñ bi koo xamante ne sëñ bi àggoon na ci sàmmam sëñ bi lu dul faggu teefu loxoom wala faggu teefu ko leer nañu du ko jëfandikoo nga xam ne bañ a lëntal digganteem ak boromam nitu yàlla ngoog sëñ bi ku sàmm xam moom yii sax doo xam lu xew sax yàlla xam ne yii sax da ngay xalaat waaye daa naan waaw léegi est-ce que ñii jàpp ni ñee dañoo gëmul yàlla wala ñee jàpp ni ñee dañoo gëmul yàlla bu dul dara moo sëñ Tuubaa ay mbokk lan waaw rek te daanañ seq loo xam ne wax dëgg yàlla Maodo di Bamba di Maodo ku leen di féewale xamoo looy wërd ngir mati Mbàkke mooy surtout maam Maharam mooy nday Ousmane Baye Maodo maa ko xam Bamba nga yor xaqiiqatu moo mun na war a Maodo nga yor sarixatul mu taxara Bamba nga yor baatin ba booleeg sarte ya waaw wérdoo Maodo nga yor wérdoo booleeg sarte ya ne ko sëñ Moussa Ka waxe nga xam ne ñoom ñaar mbokk gi dox seen diggante donc waroon naa tax ku dal ci kaw njabootuk Alaaji Malick ñun ñu jug wane ni lii neexunu waaw lii dañ ko fi jël dañ koy saafara waaye sëñ Abdou Lahad Ka moom wax na ca wax ju am solo wax diggal tey rek maa ngi koy déglu waaw kay sëñ Abdou Lahad Ka doomi sëñ Moudou Kabir moom sëñ Moussa Ka imam waaw loo ci sara waaw xam naa comme ni ko sëñ Modou waxee rek xam nga dafa bari ñoo xam ni li Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum daan wax fa am ñoo xam ne dañu war a dajale fay leen ñu noppi
dajale fay leen. waaw pour ñu mën a wax noppi na dëgg de loolu de dëgg. waaw aw 1000 francs faaw mu dugal ko ci mu noppi kii moom bu ñu koy fay nan ma moom ndax Mbadou. waaw danaa joxe sama addiya mu noppi moom ku mel ni sunu maam alhaji Malick si radiyallahu anhu waxuma la maam alhaji Malick waxuma la ay doomam waxuma ay sëtam ay sëñ Maxtaar Ka mii nga xam ni Kebe mii nga xam ni mooy nekkoon secrétaire particulier bu maam Abdou Aziz Dabakh te xam nga ni maam Abdou Aziz Dabakh mos jaahil daaw ko waaw kooku day ñuuxu déedéet moom discours bu mos a def rek est-ce que ngay dégg maa ko wax xalifa bu fi ñëwit teg nga ko fa mu nekk place am dëgg la muy ku tey di ko baax di ko xam mbokk gi waaye di koy dunde lislaam dëgg la kon bu nit jógee di wax ci moom kàddu yoo xam ne nii jëmale ko ci moom daldi rek li olof yi wax ni baadoo la du jub gàccaam mukk te àggu ci waaw dëgg la dafa am ñoo xam ni wax dëgg yàlla noppi moo leen war tuub na nag waaye dafa warul woon a tooñ bay tuub ndax kenn forcé wu ko mu wax dëgg yàlla comme dañ la wax loolu te li ngay wax xamoo ko nga noppi rek ndax li gën Seydina Ali karamallahu wajhu dafa wax ni nisful ilmi laa adri nee na genn wàll xam-xam mooy xaw ma waaw wax na dëgg de genn wàll xam-xam boo ko defee mandu day dugg boo ko defee mucc waaw nee na xallama salimal miksar aw xiila lahu al isaar nit ku bari wax néew na lu muy mucc dëgg la wala ñu ni ko mbas waaw sa wax ji bari na te nag wax moom bu génnee yàlla nee na yonent bi nee na mag ñu baax ñi nee na pour nga daanu day yomb dëgg la ndax tëral sa xel rek lu mu njortu nga wax ko bu jubee tey suba mën na dëng moo tax itam li Maxtaar Sekk Mboor di wax lu jarab bàyyi xel la waaw buñ la jox micro ngay jayaxu rek ñu naan la yaa fi man toj nga fii nangam naa yow fu ñu war a tabax boo ko tojee kay yàq nga fa parce que nit ñi ñun ñëwuñu ci àdduna pour yàq dañuy ñëw pour defar waaw ñëwuñu ngir toj déedéet dañuy ñëw pour tabax waaw dëgg la de kon nag nañu bàyyi xel kilifa yi te li nga wax sàng daf ma neex maanaam ku laal ab tijaan laal nga murit laal nga xaadir laal nga laayeen laal nga ñeseen laal nga julit yépp lislaam nga laal waaw kon nag buñ ñi diw la laal wala famille nangam la laal déedéet julit yépp la tooñ dëgg la yal na ko yàlla dimbali nag ba mu ricc ko ricc goo xam ni dootu ko def ba mukk ba kaneen ku dul moom dootu ko xalaata def ndax nag mbir mi dafay bëgg ëpp ku jóg rek wax la neex bu ëllëgee ñu ni tuub na jéggulu na nangam loolu dafa yomb lool dëgg la waaw dafa yomb dëgg la ndax fi ne nii am na ñoo xam ne saa bu nu xëyee ay waxtaanu sëñ Pape Matar Kébé rek lañuy déglu wallaahi moom la ñuy xeeñtu te lu mu leen wax doy na leen waa ji da di boroom xam-xam bind ay téere nekk maanaam daraja yi ñuy am ci xam-xam ci ay diplôme sunu borom jox na ko docteur la ci muy docteur Pape Makhtar Kébé ma nga noonu kon nag kooku imaam nga far tàgguwaale rek ku koy wax ku mënta wax ci moom lu rafet nga war a noppi ndax nit ki daal li yonent bi jàngale woon man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut sallallahu alayhi wa sallam nee na booy wax ku gëm yàlla gëm yonent bi boo demee bay wax na nga wax lu baax rek lu baax lu jeexee noppi rek loolu rek moo fi nekk macha allah kon nag yàlla nañ ko yàlla fayli moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amiin ñoo ngi sant auditeurs yi ak auditrices yi di leen jéggulu di leen baal ak di leen balu ak di ñaan yàlla liñ fi waxtaane yàlla na nekk njariñ amiin waaye ñu gën a bàyyi xel suñu kilifa yi réew mi sàmm leen aar leen te ñu moytandiku tooñ ndax tooñ day daganut te kuy tooñ doo mucc kuy fayu doo të kon nag yal nañu yàlla defal tawfiix ak taysiir ak najaa xasaw bilaay tawfiix wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Modou waaw sëñ Cheikh jërëjëf am na mbégte bu baax ci jataay bi ak émission bi waaw di ñaan suñu borom gërëm ko ci barkeb sëñ Tuubaa amiin dafa am sama xarit bu ñu wax sëñ Babacar Samb waaw maa ngi moom ñoo jàngandoo xam-xam mooy borom xam-xam lool
yàlla dogal mu ubbi ab internat fii ci Kër Massar mooy ko mën a jàngale alxuraan waaw internat boobu nag ma ngi cay tàll loxo képp koo xamante ne rek bëgg ngaa jàngul wala nga bëgg a jàng rek ci internat ba sama numéro yàgg naa ko fay jox boo ma jotee rek bu soobee yàlla danaa fexe ba nga jokkoo ak sëñ Babacar Samb waaw mooy ku mën a jàngale alxuraan di ku mën a jàngale xam-xam sëñ Cheikh macha allah di ñaan suñu borom defal ko ca ndam danaa ko wax wa kullu amrin kabirin kaana awwaluhu saxiran suñu borom dana ko yëkkati incha allah waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf sëñ Modou Guèye Serigne Saliou Sow waaye jërëjëf Serigne Imam Moustapha Cissé amoon nañ mbégte lool àndoon nag yéen ci waxtaanu sell yi nga xam ne mooy Serigne Touba xam-xam di ñaan yàlla yal nañu yàlla defal dégg ak topp lépp lu ñu fi wax yàlla na bokk lu ci liy jëriñ doomu aadama di jéggalu ñëpp di tuubal ñëpp di leen wax ni bég nañ lool waaye ñoo ngi sant bu baax a baax di jox ñëpp dig daje incha allah suba danañ waxtaane Cheikh Ibra incha allah ñu waajal ko rek kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf